kahfu mooy kàmb gu ne ci xeer moom la ñu tuddee turu saar yi moom la ñu tuddee saar yi ndax alquran aadam dana tudde saar bismi ma warada fiihi baqara tudd am ci fudul saaru baqara ci alquran takk ngeen ko man teewlu ma ca benn de si bu ma xoolee alquran ji nii lépp dafa gisuma ci benn baqara bu dul ci suuratu baqara kon nag waaye nag loolu laa yelzam bu jéegee ni dégg nga saar wu am turu xaraat dañu téye ko saar woo déet du ci dara léeg-léeg nga fekk saar woo xam ni lu tax saaru nuur tuddewuñu ko miskaat suuratul miskaat kenn dégg ko te kalimatu miskaat ci nuur dong la am ci alquran kon nag loolu la yelzam bu waaye min baabu ittifaaq ya daal yàlla def na bu yonent bi ma seeni saar sàngam rek maanaam saar wa ñuy wax baat sàngam mu daal di nekk turam faw wa minhu suuratul baqara suuratul kahfi am xasibta anna asxaabal kahfi ndax baatu kahfi kat benn la ci alquran jépp mooy am xasibta anna asxaabal kahfi te ci saar bii la am amaa baatu kahfi benn la ci alquran mooy am xasibta anna asxaabal kahfi naka noonu waaye laa yalzam ndax baatu raqib benn la ci alquran am xasibta anna asxaabal kahfi war raqib kenn du fekk kahfi fu dul ci fii wala baatu raqib ci alquran waaye teewul kahfi rek la tudd kon nag turi saar doonul maxis doonul lu ñu mën a xiyaas ba nga mën a tuddal saar ab tur dégg alhamdulillah hamdu mooy alwasful jamil melole yàlla melo wu gën a rafet loolu mooy sant kon boo nee yàlla baax sant nga yàlla soo ne gën a jëfe yàlla sant nga yàlla waaye alhamdu cant lillahi ñeel na yàlla moom doon mooy ki ko yelloo dëgg-dëgg alladi ki nga xam ne anzala moo wàccee ala abdihi ci jaamam Muhammad mu wàccee ci moom alkitaaba téere bi tudd alquran walam yaj'al lahu iwaja qayiman defalul alquran ji ab dëng-dëng qayiman aji jub la gis nga foofu sett lañu fi bëgg walam yaj'al lahu iwajan qayiman nga def ko sett mooy qat'u nafs qat'u sawt dégg nga inda sukuni maanaa xumayhatan maanaam as liir soo xam ne dégg nga ak noyyi dafa xaj dégg nga xat u sawt ala sukun miqdaaran laa yasau tanafus nga xam ni loolu moom la ñu tuddee sett la ñu tuddee loolu sett am na lu ñuy wax xat a nag mooy bu fekkee da nga koo dagg ceppet te itam yéene woo jokk sett nag moom da ngaa yéene jokk as noppi la waaye da ngaa yéene jokk wute xat waaye nag sett ak xat yëpp laa yakunaani illa ala sukun li anna al araba la taqfu ala xaraka kama la tabtadiu bisukun wa lidalika yuxtaaju ila hamsi lwasl fi misli idrib walam yaj'al lahu iwajan defalu ko genn dëng-dëng qayiman aji jubla nga xam ni soo ko jokkalewul du rafet si njàng soo nee walam yaj'al lahu iwajan qayiman mu mel ni kon qayiman naa fi iwajan la te loolu laa yakunu ndax dara mënu la nekk mënu la ñeel dara mu iwaj mënu la ñeel dara te mu nekk qayim loolu dëng ak jub mënu la nekk sifatu shay'in waaxid walam yaj'al lahu iwajan sifa boppam la adamul iwaj sifaam la qayiman aji jubla walakin qayiman fi maana laysa lahu iwaj lu tax liyundira ngir mu waar liyundira ngir mu xuppe moom sa borom mi wàccee téere bi mu tiital ci yéefar yi tiitale leen sadidan min ladunhu mbugal mu tar moo xam ne fi moom lay jóge min qibalillah wa yubashir al muminin ak it mu bégal ca ñu gëm yàlla xamal leen xéwal yu dikk aljanna alladina yacmaluuna alsalihat ñi nga xam ne dañuy jëf-jëf yu baax yi muy ay faraid ak nawafil mu dëgale leen ni anna lahum wóor na ni am nañu ajran xasanan yool bu rafet te yool boobu buñ sa demee maakifiina fiihi abadan dañ cay sax faw te mooy àjjana duñ fa toxoo kër gu neex bu kenn dul toxoo mooy am ñeel na leen loolu bu kuñ ko wax nga kontaan wayunzira alladina wayunzira te muy tiitloo
alladina ña nga xam ni yëfar yi nga xam ni qaalu dañu wax ni ittaxada allahu walada di wutal yàlla ni yàlla am na doom naan almalaikatu banatullah wala ñu ne isa ibnullah kama taqulu nasara laanatullahi alayhim wa laqad kadabu wa ma wuffiqu lilxaq ittaxada allahu waladan yàlla ni maa lahum bi min xam amuñ ca benn xam-xam wala li abaihim di jegeen seen bàyyee ko jëkk wax amuñ ca woon benn xam-xam kaburat mage na torop kalimatan ci baat boo xam ne munasabal ko tamyiz kullu maqtada taajuba mayis ka akrim bi abi bakrin aba ci waxu arab langage arab rek mu wax ñu ci tegtale yéen dana mën a am tamyiz akrim bi fulaanin shujaan muy tamyiz kalimatan kaburat mag na lool kalimatan ci baat boo xam ne muy baat boo xam ne taxruju min afwaahihim day génn ci seen gémmiñ ya waxu garaawala ngoog baat ku ne xam ne ni ci gémmiñ lay génn waaye baat bu génn ci seen gémmiñ ya rëy na dégg nga in yaquluuna waxuñu illa kadiban lu dul fen wala falaallaka ci seen wax ji ñu ne ittaxada allah waladan waxuñu lu dul fen in yaquluuna in xarfu nafyin ay ma yaquluuna fi dalik illa kadiban فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا ينتبه عليه الصلاة والسلام دفن يكون كو خير لول ci bëgg ñu muy woote dégg nga jëndiku ngir yërëm leen ci dugalu yàlla ak yéene leen yow aljanna tax seen ñàkkatu daana ko metti ba yàlla naan ko nag jëriñ noonu yow du noonu du ci rey sa bopp falaallaka baaxi'a nafsaka xëy na yow nag Muhammad ku nar a alak sa bopp nga ci lan ala athaarihim ci seen gannaaw bu ñu du mooya dégg nga in lam yuminu ndegam gëmuñu bi hada al xadis nga nar a alak sa bopp asafan ngir naqar woo am ci ñoom ngir ñàkk gëm bu mu la ci fekk seen bopp la kooku ba tam yàlla fonk na yonentam bi rek di ko nag bu ci rey sa ndaxte bi saaru makkiya la boo santaane jihaad xewagul ndax doole jullit ñi amaguñu ko moo tax mu naan ko nag xam ne lii kay moom mu dina dañ bi jihaad bu kii kay toolatool naan ko bul ci sonal sa bopp ak bu ci xaw a alak sa bopp nag di ko neseer mu di la naqari bu mu la ci fekk in lam yuminu bi hada al xadis bul xalak sa bopp asafan ngir naqar ci ñoom inna jacalna ma ala al ardi zinatan laha linabluwahum ayuhum axsanu amala inna jacalna mun moo def ma ala al ardi mu nekk ci kaw suuf zinatan laha mu nekk ab taaram noo ko rafetale lu ci ne ci kaw suuf gàncax yeeg garab yi rafetal na suuf dalil ba xam nga ni doomu aadama bu bëgg def këram bu rafet balaa bàyyi wut gàncaxu suuf bu mu fa indi ab jardin ay garab yu rafet couleur ak lu nekk si yàlla nag moo ko rafetale suuf doonul na ñoom ñoo ko rafetale suuf ndax amuñu ko li nabluwahum pour nu nattu leen ayyuhum kan ci ñoom ahsanu moo gën a rafet amalan ci jëf te mooy azhadu ayyuhum azhadu lahu nee na koo ci gën a dëddu bokk na ci xusnul amal maanaam qillatu ragbati fi naimi dunia bokk na ci xusnul amal ayyuhum ahsanu amalan allahu akbar yàlla mooy buur wa inna la jaaciluuna ma alayha saidan durusan wóor na ni ñun nag la jaaciluuna ñuy def lanu ma alayha li ne ci kaw suuf lépp ak lu mu naat lu ngeen ko yóom saidan mu di maanaam tàkk fu taatan la ca nekk dayoo ba tasaaroo mu des suuf ba nekk di said durusan bu yow comme laayu mbitu shay li nekk ci kaw suuf lépp looloo cay mujj mu dëkk na ci qisatu ashaabil kahf ba ñu ko laajee ni ko lan mooy fityatun zahabu fi zaman al awal wa ma xabaruhum mu ni leen danaa leen ko wax ëllëg yàlla def wax yu ga neeñu am inxibaas takku ab diir ba nga xam ni daal yàkkamti na ko yàlla ñu ko nag wala taqulanna li cheyin inni failun dalika gadan illa an yasha allah bul waxati ni ëllëg danaa def nangam lu dul nit ndoon soob na yàlla nag bul ko fàtte wadkur rabbaka ida nasiit wa qul asa an yahdiyani rabbi li aqraba min hada rashada daal di ko jox xisatu ashaabil kahf ba mu jeex mu ngi nii nag booba ashaabil kahf ay xale li góor lañu woon yoo xam ni seen buur bu ñuy wax nu mu tudd Daqyaanus wala keneen wala Daqyaanus moo di buuru asxaabul uxduud buur la daal bu yéefar dégg nga nag moom réew ma
ni am ci ay xale yoo xam ne ñoom yàlla da leen a baaxee ñu ne ñoom ñi xam nañu ne yàlla moom ci xaaliqu samawaati wal ardi rek la ñu war a jaamu ñu daal di nag dajaloo ñoom ci seen bopp gannaaw ga buur bi yëg seen mbir woo leen yëg seen mbir xupp leen ni leen yéen da ngeen di wut diine ju dul jinne yi sama diine ji ñu ni ko daal suñu borom rabbuna rabbu samawaati wal ard mu ni leen nag féet dat sàngam bu ngeen ci jógewul danaa leen alak dem leen seet bopp xale ya daal di dem nag gise ni dégg nga dugg ci diine kéefar dee ko gën nañ leen gàddaay wuti fu ñu beru jaamu fa yàlla ñu daal di dem jël ci seen alali ay wayjur ku ne jël sa xaalisu bàyyi lu métti yóbbal ñu daal di dem ca àll ba fekk benn kàmb dëj ñu dugg ca làqu ca yàlla faf leen fa nelawal nelawi dee 300 at ak juróom-ñeenti at ñu wut gisuñu leen ñu ni sànku nañu buur ba dund na fi la mu war a dund ba dee ba yeneen buur jaar fi ba dee yeneen buur jaar fi ba dee yàlla nag beneen buuru jullit di fa nekk boo xam ne diine tawxiid ay diineen yàlla nag bëggee wanal nit ñi preuve bu tegtale ni dekki am na mu daal di fexe ba wane leen kama sa yaridu fi siyaaqi suura ni ñu koy dégloo ci saa loolu mooy ijmaalu seen qisa Daqyaanus la tudd de Daqyaanus mooy buur boobu ñu ne nag am xasibta yonent bi la ko ci yàlla daal di commencé qisa ba mu ni ko am xasibta ndax da nga defe ni anna asxaabal kahfi ni ki asxaabul kahf ñoo ñu nekkoon ca kàmb doj wa war raqiim ak alluwa bu ñu bindoon ba nga xam ne seeni tur ca la nekk ak seeni askan ndax ba ñu leen gisee dañoo bind seeni tur ak seeni askan ak yépp maanaam loolu la ñu defoon ñoom dégg nga ñu laajoon yonent seen xisa yàlla ñu ko ndax da nga defee ni ñooñu asxaabul kahf ak raqiim kaanoo nekk na ci seen xisa boobu nekk na ajaban di kéemaan min ayatina ci sunuy aaya sunu aaya yépp mooy kéemaan ñoom duñu seen xabaar bu kéemaan ci sunuy aaya alquran waxi kéemaan la baaxoo di ndax yàlla mi aalimul xaybi wa shahaada moo ko wàccee moo tax kon asxaabul kahf da nga defee ni ajaban la min ayatina aaya yi noonu la mel lan mooy xisa ba mu ni id awa jàngal tuddal ba nga xamee ni dafa làqu ji alfityatu xaleelu góor yooyu fu ñu làqu ilal kahfi ca kàmbu xeer boobu dégg nga ngir ragal buur boobu fitnaal leen yóbbu leen ci kéefar wala mu rey leen rek tey benn ci yooyu yaar mooy war a am fa qaalu ñun mun de rabbuna sunu borom ñu ne rabbana yow sunu borom aatina min ladunka yàlla na nga nu ci sa côté rahmatan yërmande yërmande day nekkiraal na ko ndax rëy te mooyey yërmande ju jóge ci wàllu yàlla war na rëy waaw yërmande bu fekkee yàlla mooy ne mu yërëm kooku dana rëy de kon rahmatan ab yërmande mu tekkiraal ko te nekk rek taawin waxay te yàlla na nga pare taareel yàlla na nga defar la naa ñeel nu rachadan am njub ak jindeeku min amrinaa ci sunu mbiru diine yàlla nangu ñaan nga fa darabna ala aadanihim mu nelaw loo leen foofale fil kahfi ca kàbb googa ñaata siniina ay at adadan ci nombre bu bari 200 ak juróom-ñeenti at summa baasnaahum gannaaw ga ñu yee leen ñu jóg baas bi maana al iqaab linaalama pour nu xam ayul fariqayni kan ci ñaari groupe yooyu ñu wóote ci lañu nar a sax ca kàmb ga ñu xam ay kan ci ñoom axsa moo gën a mën a takk adadan ci li mu ay at li maa la bisu ci lañ fa yàgg danañu wute waaye nu bëgg a seet kan moo ci gën a takk kan ci ñaari parti fariqayn al muxtalifayn wa xisb mooy fariqu min annaasi taasabu wala aw wasifu bi amrin xaas naxnu nun de yàlla tabaraka wa taala bare na lu muy wax naxnu te moom ci boppam naka noonu ndaxte loolu kat ci langue arab bi la rek waxinu kilifa la ab buur bul man danaan mun nangam sunu nangam la buur di wax
arab nag langage bi alquran langage bi arab la moo tax wax yooyu moo tax naxnu yàllaat waxu buur lay wax li am malikul muluk mooy buuru buur yi te buur noonu lay wax danañu def nangam danañu fa yónnee danañu doxal nangam bu ñu dem bu ñu danaa def nangam ndax loolu baadoolu bu ne mën na ko wax loolu xëy na tuuti la nahnu naqussu alayka nun de noo lay jàngatal kon ñu déglu njàngat bi ki ko wax mooy yàlla nabaahum seen xabaar lan lay reppitil bil xaq mu ànd ak dëgg nag ndax ñun li muy wax nee ngi danoo moom innahum ñoom de wóor na ni fityatun amanu bi rabbihim ay xale lu góor la ñu gëmoon seen borom yàlla wa zidnaahum hudan ñu yokk leen ak jumreeku wa rabatna ala qulubihim ñu dëgëral seeni xol ñu sax ci waxu dëgg rek mënuñu leen bujaar ba tax ñu wax mu dul tawxid id qaamu mooy ba ñu taxawee fi kanamu seen buur boobu te mu ñu leen kaay leen su jootal xiram yi ma gis yéen da ngeen di bañ a jaamu xiram yi may jaam fa qaalu ñu ni ko rabbuna rabbu samawati wal ardi ñun suñu borom bi ñu qawmuna suñu mbokk yi at fu bayaan la ci haula ñii suñu mbokk yi kenn ki la suñu mbokk yi la daal ittaxadu min dunihi alihatan ñoom dañoo wuri yeneeni yàlla yu ñuy jaamu maanaa ay xiram wacc yàlla law laa yatuuna alayhim bi sultaanin bayyin téewoon ñoo wane ci jaamu googee téewoon ñu ci wane preuve yu bir yoo xam ne danañu xam ne ay li yowoon ñii kat ñu ñu war a jaamu la téewoon ñun indi preuve boobu duñu ko indi abadan li annahu lam yakun faman azlamu kan moo gën a tooñ amul kenn ku gën a tooñ mimman iftara ala allahi ñeel kuy fental yàlla kadiban aw fen liftira mooy fen woo xam ne boroom a ko tey ana kan mooy fenal yàlla te tey ko way ñu daal ñooy wax ñoom xale yi de way di atazaltumuhum gaañu ba nga xamee ni beru ngeen leen maanaa ba nu xamee ni dañu leen a beru langue arabe soo dee santaane day mel na bu ko ci waaw gaañ jóg leen nangam fekk mooy nañ ko def dañu naan aywa koo ñu jóg leen gaañi jóg leen ñu dem jóg leen ay nan leen jóg dem wala dana ko dem ko gaañi jóg leen ñu dem moom bokku ci xanaa nan leen jóg wa ida atazaltumuhum ba ngeen leen boroo maanaam banu leen boroo wa maa yaabuduuna illa allaha ñoom ak ñoog li ñuy jaamu te du yàlla lépp ñu wacc leen beru leen kon fa woo nan leen dem làqu ji ilal kahfi ci kàmbu xeer googu su ko defee yansur lakum rabbukum min rahmatihi seen boroom dana leen fa sotti yërmandeem ba mu doy wa yuhayyi lakum min amrikum mirfaqa wala marfiqa loo ci wax daana dana leen pareel ak jàppandi ci seen mbir nañ leen def noonu ndax ku laxasu jëm ci yàlla moo lay dogale aw la ndax man ataani maashiyan ataytuhu harwa wa man taqarraba ilayya shibran taqarrabtu ilayhi baa'an ila axiri alxadis loolu mooy xam le ni yàlla jaam bu dogu ci biir wuti ko da lay dogale moom aw la dogu gi rek moo jafe yàlla nañ ko yàlla may wa tara shamsa yow Muhammad yàlla nag bon ko balay yegg ci digg xasab yaa ngi gis jant bi ida talaat su fenkee tazaawaru muy juuy an kafihim wali seen digg kaam bëgg leen lakk ci naaj yi bil amrillahi ci santaane yàlla zaatal yamin côté ndeyjoor lay jaar bañ a jàkkaarloo ñoom wa ida garabat bu naree so taqriduhum ba tey mu di leen ferasu di leen wëcc zaata shimali ci côté gànnaar côté càmmoñ waxum te ñoom fi fajwatin min waaw seen buntu kàmb ga nu mu jëmoon ba jant bi mën a defal ñoom noonu wallahu aalam gisuñu ci wax kenn kon bu ñu ci rajaxu di dugg ci lu ñu wóorul wallahu aalam mën na kon nag xëy na buntu kàmb ga jëmul woon penku mag wala jëmul woon sowu mag xëy na nii la jëmoon wala nii la jëmoon wallahu aalam jaanib buntu ba min naaxiyati sharq dugg tuuti d'accord looloo taxoon ma naan la ne nekk ba dégg ci waxu kenn ko waaw su ko defee tuuti la leen gënt day farasu ci kan ma waaye daal jubluwul ci ñoom direct pour lakk leen wa ida garaba taqriduhum zaata shimal waxum te ñoom fii fajwatin minhu ñu ngi ci yaatu ca kàmm ga place bu yaatu foofu la ñu dem dégg nga yanaaluhum darbu riix
wa nasimuhu dalika loolu nu wax min ayaati llahi ci aaya yàlla yi tegtale kàttanam la de man yahdi llahu ka yàlla gindi fa huwa almuhtadi moom dong mooy doon ka mën a gindeeku wa man yudlil ku mu bàyyi ci sa cànkute falan tajida lahu waliyan murshida doo ko amal mukk doo fekk mu am mukk ku keneen ku ko méngoo ku koy gindi di ko teg ci yoon te yàlla xas ko sànq de mu dellu si xisa ba wa taxsabuhum boo leen xoolee yow ki leen di gis yow doomu aadama soo leen gisoon ni ngay nettalee dara naan boo gisoon nangam te xëy na waxuloo kenn sax wa taxsabuhum da nga leen di defee ay qaadan ñuy yow di xoole ndax bët yi ngi xoole wahum te ñoom kat ruquudun ñuy nelaw lañu fa ñu ne lu tax seen yaram yi yàquwul nag ci toraay bu yàgg boobu doy na war wa nuqallibuhum dañu leen di wëlbati zaatal yamini ci côté ndeyjoor wa zaata shimaali ak côté càmmoñ ngir yaram yi bañ a yàqu yàlla boole leen malaaka yoo xam ne bu yaram yi ci suuf bëggee ci mu wëlbati ñu tëdd nit ñi ngi nelaw rek di ko def ni ba muy 300 at ak juróom-ñeenti at ngir suuf bañ a yàq lekk seen yaram yooyu wa nuqallibuhum zaatal yamini wa zaata shimaal wa kalbuhum seen xaj ba ñu àndoon te ñu ni xëpp nii lay turani baasitun lu tàllal la ziraayhi ñaari xasabam bil wasiidi ci yaatu kàmb ga bayaal ba xaj bi ñu àndaloon ndax dañoo dem ab xaj bëgg leen a dàq bëgg leen topp nee nañu ñu dàq ko mu ni leen ki ngeen gën laa gën bàyyi leen na ma ànd ak yéen yàlla wax loo ko dégg nga antaqahu llahu alladi antaqa kulla shay ñu daal di ànd ak moom ba ñu demee ñu tëdd ñu rek xaj bi def nii tàllal ñaari tànkam nelaw moom it ànd ak ñoom nee nañu xatmiir la xaj ba tudd am na ñoo nag seeni tur nit ñi danañu ci wax ay tur ay maxilina ay nangam di nangam bu ngeen seetee sara yi du ñàkk mu tudd seen tur yooyu wallahu alamu bi sihati dalik nasul quran moom yooyu ñaru ko ndax alquran kuy waare la fànn bu mu dina ci dugg dana dugg ci histoire taarix waaw ndax lii ci taarix la bokk dana dugg ci fànn xam-xam bu nit ñuy dugg waaye it moom taxu koo jóg de moom xitaabam ku muy woo ruux yi lay woo ñu xam seen borom gën ko jëm ci topp ko kon nag fànn bu mu mën dem da ciy jël lu tolloog gànnaayam tuuti loo xam ne mën na koo jëriñoo ci mën na du ko tax a jóg waaye moom jàngale genn fànn xam-xam taxul mu jóg moom kon nag fànn bu ne dana ca wax loo xam ne doy na exemple rek te dana ci la ko tax a jóg na te moom hidayatul arwaax wa taxsinul axlaaq wa bayaanu sharaaic loolu mooy maqaasidu alquran yett yi nga xam ne ahamul maqaasidi fi ma naclam wallahu aclam law ittalaata alayhim yow doomu aadama soo leen gisoon foofee ba ñu nekkee ci seen kàmb googaag nañu mel la wallayta minhum firaaran kon da ngay dëdd di leen daw da nga leen ragal wala mulita te kon da nga fees dell roxban ci ragal minhum ngir ñu seen meloo boo leen xoolee da ngay tiit sax nañu fa nekk wa kadalika ñi ki ñu defe noonu baasnaahum lanu leen yee gannaaw ga liyatasaalu baynahum pour ñu mën a laajante ci seen diggante dañuy laaj fekk am nañ fa 7juróom-ñeent bi qaala qaa'ilun minhum kenn wax ci ñoom waaye gaa ngi kam labistum ñaata lanu fi nekk ci jamono qaalu labisnaa yawman aw ba'da yawm benn bis lanu fi am wala sax xanaa genn wàllu bis ndax ñun bi ñu fii dikk ab yoor la te fii mu ne takkusaan nañu si li annahum daxalu lkahfa inda tuluu'i shams ba jant fenkee wa bu'isuu inda ghurubiha fa dannu annahu ghurubu yawm ñu defee ni sowu jant benn bis ak fenku jant benn bis la waaw loolu kat feeñ na ci sunu nelaw yi di ku dara mattiwul dara mattu la te nga gëmmentu woon doo tëddee mën nga jeexal guddi gi te doo xam sax ni mat na minutam déet waa qaalu ñu ni rabbukum aalamu bi ma labistum li am daal gaa ñi sunu borom doo nga xam yéen fi sax kon ñu ngi waxoon ci damiru jamo boo dee waxal sa bopp ñu daal di ñu seen borom daal moo xam li ngeen fi sax léegi fab'asu ahadakum bi wariqikum haadihi maanaam da ngeen di seet kenn ci ñun ku ngeen yebal mu yóbbu xaalis bii ñu jëloon ci seen maam yi da defe nañu ni tey la ñu yóbbu ko fan ilal madinati ci dëkk ba fal yanzur na seet su demee
ayuha azka taaman ban ñam ci ñam yañu fay jaay maanaam ci jaaykati ñam yi nañ seet ban moo ca gën a neex gën caa seetlu taaman ci ñoom su ko defee fal yatikum bi risqin minhu na leen ca jëndal andil leen wërsëg ñu jóge ci ñam woowu waaye nag wal yatalattaf na muus nag nga wattu de wala yushiranna bikum ahadan bu ñu fexe ba kenn du leen ci yëg amaa bu leen kenn yëgu ni nga defee ni buur baa fa nekk ak gaayam la ñu fa bawoon bu leen ci kenn yëgi dafay xam innahum wër nañ ñoom in yadharu alaykum su fekkee ni yëg nañu leen rek yarjumukum danañu leen rey ni ñuy reye sànni xeer boobu ba mu dee danañu leen rey bi raj wala aw yuidukum fi millatihim wala ngeen nangu ñu delloo leen ci seen diine bi doon jar te kon walan tuflixu idan abadan kon bu ngeen fexe mukk boobu diine moom ñu rey la sax a gën dellu si sa teg ñu dénkante loolu defe nañu ni buur baax na yàlla nee na ba ñu leen naree feeñal xaalis baa leen feeñal waaja dafa dem génnee xaalis di jënd ca marché bi ñu ne ko bii xaalis foo ko jëlee yow da ngaa fon kan si maanaam rikaas la for te loolu buur a ci am droit maanaam xaalis boo xam ne ci bu jëkk magasin que maanaam ci jëkk bi nga xamee ne ay banque bar amagul te doomu aadama yi naka jekk seeni am na ci ñoo xam ne seen wërsëg mënuñu ko jeexal nag yàlla moo ko def yabsutu rizqa liman yashaa ñooña ñu daan dimbandikoo ba ci suñu réew ñii ci maam yu jëkk yi ñu daan tabax ay njëkki tabax def ko xaalisu mbir bi ba mu fees kaste ko daal di ko gas ci seen digg néeg wala feneen suul léeg-léeg xëy na leen bëggoon rawle tax nañ mën na am ay tànk kenn mënul wut kenn ku mu ko batalee ci xelam faf deewa ci ko fa kenn du ko yëg mu nekk fa yàlla xam na bu neexee yàlla sax mën na fa am ay téeméeri at xaalis bu yàqu ci biir suuf bés dañuy gas ba jot ko loolu la sharia di wax rikaaz ku ko for ak la ca fuqahaa yi wax la ca sunna wax mooy juróomi xaaj nga koy def ndax soo ñëw ci yow ñu ko for juróomi xaaj nga cay fab du dëgg benn xaaj ba nañ ko yóbbu ci verser ko ci capitalu réew mi ñeenti yoon ak jëlal sa wërsë la loolu mooy rikaaz ñoom it nag ñu ni leen yéen rikaaz ngeen for te kii buura ci am droit ba ngeen feeñ déedéet mu ne kii suñu xaalis a nangam loolu nag fa la jaare ba feeñ ñu fekk tànk ba qiyaamis ba moo ca nekk pasteen ba ca mën a dégg nga moom la ca kàddu ak dati yooya ñu daal di xam ni kii moom dégg nga loolu moo leen feeñal wa kadalika comme noonu asarna alayhim lanu leen wonee atlana annaasa alayhim li yaalamu xikma bi ci yàlla dogal nag ci loolu ne pour nit ñi xamee ci ni anna waadallahi ni ci dool gi yàlla doole ni ku dee da nga dekki xaqun lu sax la bu ñu seetee borom ñett téeméer yooyu ak juróom-ñeent te dekkaat danañu xam ne yàlla bu leen ne danaa dekkal ñu ci bàmmeel yi ñu xam ne dëgg la wa anna saata te ñu xam ne dikku yowma alqiyaama laa rayba fiha benn sikk du ca ne loolu kat mooy xikma id yatanaazauna ba ñuy xëccoo amrahum id yatanaazauna ba ñuy xëccoo ñu ñi ca gëm ak ñi ci weddi ñuy xëccoo amrahum mbirum xale yooyu baynahum ci seen diggante fa qaalu ñu ni ibnu alayhim bunyaanan aywa tabax leen ci ñoom benn tabax boo xam ne daal da leen di wër dégg nga su ko defee rabbuhum seen boroom aalamu bihim moo leen gën xam nañu tabax warale leen baleen fa noonu qaala alladina galabu ala amrihim ñi nga xam ne nag ñoo ëpp doole ci seen mbir la ñu wax la ñëpp di d'accord ñu wax ni lanattaxidanna alayhim masjida ñun dañuy def ab jàkk ci seen kaw dama fiy tabax jàkk boo xam ne des ciy julli noonu la ñuy def ñu daal di def loolu ci buntu karfu ba sa yaquluuna yàlla ni nag dégg nga ñi koy xëccoo ci li àdduna fitye ci jamono yonent bi ñi ca amoon xasa tey wax ku ne naan nangam lay nee na danañu ni salaasatun ñett lañu woon raabi'uhum ka leen ñeenteeloon kalbuhum mooy seen xaj ba ñeneen wa yaquluuna ñeneen wax ni xamsatun juróom lañu woon saadisuhum ki leen juróom benneel kalbuhum seen xaj la yàlla nee na wax yooyu ñaari wax yëpp ci chrétien yi la de na chrétien yi réew ñu wax Najraan ca Yaman ñoo wax ñaari wax yooyu carte ñii ni ñett lañu ñii ni juróom lañu loolu yëpp yàlla ne rajman bil xaybi ngir demaleeg fekkalee ci li ñu gisul dégguñu ko rajmul xaybi mooy isticmaalu zunuun fii ma laa yaqinu fii ñu ngi rôle kooku fab aw xeer di ko sànni ci xamuloo fu xeer wi daal mu bu dajee boo dalee ci bopp nit teg xanaa kooku rajman bil xaybi mooy mel ni kuy sànni foofu làmbatu loo xamul xaqiqaam
ay mu door a wax beneen wax bi nga xam ne nee nañu booboo sax ay wanag gannaaw ñaari jëkki yépp waxi njort la wa yaquluuna danañu wax ni te mooy ñu gëm yàlla mu'minuun sabatun juróom-ñaar lañu looloo wër wa thaaminahum ka doon juróom-ñetteel kalbuhum mooy seen xel qul waxal ni rabbi sama borom aalamu bi iddatihim moo gën a xam seen lim maa yaalamuhum illa qalil lu dul ñu néew ñoo leen xam nee ñu ibnu abbas nee na ana min al qalil maa ngi bokk ci ñu néew ñu leen xam mu dagg tudd na juróom-ñaar lañ mu ne falaa tumaari fiihim yow muhammad alayhi salaatu wasalaam bul daggee ci xisatu ahli kaf nii la am naa la illa miraan zahiran lu dul werante boo xam ne zahiran lu feeñ la lu wóor ci li ñu wàccee la rek nga wax ko yem ci wala tastafti bul jéem a laaj bul laaj fiihim ci ñoom dégg nga ahadan kenn minhum ci ahlu kitaab bu ko laaj li ko jëm yamal ci li ma la wax ni moo am wala taqulanna li shay'in bul wax pour dara bu mu tax nga wax ni inni faa'ilun dhalika gadan man ëllëg danaa def loolu illa an yasha allah lu dul nga ànd ak ni ndegam soob na yàlla bu ko fàtteeti bi an taqula insha allah wadkur rabbaka tuddal sa coobaleel borom googu ci insha allah ida nasita soo ko fàttee it soo ko fàttali ko insha allah man danaa def nangam sa xel dem sa nga ni insha allah daal di ko dabaatal fekk soo ko fàttewul woon da nga naan insha allahu danaa def nangam soo ko fàttee nag ba tey dabaatal ko waqul waxal ni asa rabbi xëy na sama borom an yahdiyani rabbi li aqraba min hada rashadan nee na xabaaru ahlu kitaab yooyu boo def mën naa nag sama borom man foofu ma gindi ci lu gën a jege dëgg gën cee jege njub seen nettali yooyu ngeen di yoo xam da ngeen koo talaqawnahu min afwahi abaikum rashadan hidayatan wala bisu fi kahfihim yàlla door a wax nag ni sax nañu ca seen kàmb ga ma ni 300 sinina ñetti téeméer ci ay at wasdaadoo yokk nañu sax 9 ci ay at fa 300 shamsiya ñetti téeméeri atum jant bi mooy 309 qamariya day doon ñetti téeméer ak juróom-ñeent ndaxte xam ngeen ni at mu ne fukki fan ak benn lay moo cay dolli ku mu door a mat mu door a àgg premier samedi fii mu ne fi mu tolloog sunu weeru koor wala kor yi aywa fukki fan ak benn bu del see doon da nga ko ca deg premier samedi door a dikk abadan loolu nag akon su ma tee fanweeri at benn at dugg su ma tee ñetti téeméeri at ak yooyu su ko defee juróom-ñeenti at dana dugg qul waxal allahu aalamu bi ma labisu yàlla mooy ki xam lañu fa sax te moo ko wax kon ñetti téeméeri at noonu lahu xaybu samawati wal ard yàlla lu leen lënt li nga xam ne mooy lu xamee suuf giseefu ko mooy xaybu lu kumpa ci asamaan yeeg suuf yëpp yàlla moo ko amee moo ko xam absir bihi wa asma yéen leen gis gi yàlla gis lu ne ak dégg gi mu dégg lu ne asmi billahi ay ma absarahu wa ma asmaahu yàlla moo mën a dégg moo mën a gis waxinu yéen la absir bihi wa asmi ma lahum min dunihi min waliyin wala yushriku fi xukmihi ahadan jaami yëpp amuñu ku leen nangoo ku dul yàlla buñ ko xamoon day lag jaamu ko te doyloo ko wala yushriku fi xukmihi ahadan atteem boolewu ca kenn du bokk ak moom ci li muy atte de day atte rek ñëpp nangu laa muaqiba li xukmi watlu ma uxiya ilayka min kitaabi rabbik nee na na nga jàng lii ñu la waxyul ci sa téere boroom na nga leen ko jàngal laa mubaddila li kalimaati amul benn kenn ku mën a weccartaan kàddu yàlla saxal fa leneen amul walan tajida min dunihi multahadan amul benn làqukaay boo xam ne mën nga ko fekk bu dul fa yàlla ndéem ku bëgg a raw nga dem làqu ji ci wasbir nafsaka na nga jéem a tëyee sa bopp muñ ma alladina yad'uuna rabbahum ànd ak ñi nga xam ne dañuy ñaan seen borom bil gadaati ci suba wal ashiyi ak ngoon aada woo nañu suba gu ne ñu ngay tudd yàlla di ñaan ngoon gu ne ñu ngay tudd yàlla di ñaan mu ne na nga jéem a muñ sa toogaay ànd ak ñooñu yuriduuna wajhahu dañoo bëgg seen jaamu nga dañ ci jëmm rek jëmm yàlla maanaam ngërëmu yàlla du day dara ci soxla àddina taxul ñu di ko def wala def ko wasiila dara déedéet ñoom
yoonu yàlla doom moo tax ñu di ko def kon na nga muñ sa toogaay ànd ak ñoom wala taadu bu jégg ay naaka say bët an walis leen bu leen xeeb bëgg leen faa jégg wuti yenn àndandoo de ndax ñii humul qawmu la yashqa bihim jalis ñooy nit ñoo xam ni kuy toog ak ñoom doo texee di wa fil Buxaari xam ngeen ni malaaka inna lillahi malaikatan sayaarin bu ñu fekkee xalqatu zikrin fu ñu dajaloo di fàttaliku yàlla jalasoo ñu toog ni hada tilbatukum min àggaa ñi leenu taxoon a jóg diwut ñu toog fa ba ñoo ñooy noppi ñu yéeg asamaan dem ci seen borom fa yaqulu lahum wa huwa aalamu bihim maanaam fan ngeen jóge ñu ne ko ca suuf ci say jaam yàlla leen ko gën a xam lu ñuy def mu ne dañoo dajaloo di la tudd di la sabba di la màggal di la ñaa mu ni leen lu ñuy lan moom la ñu bëgg ñun dañoo bëgg nga jégal leen may leen àjjana waaw lu ñuy ragal ñu ni dañoo ragal sa safaraat sa mbugal mu ni seede leen ni man jégal naa leen seeni bàkkaar maanaam defal naa leen li ñu bëgg ñu ni ko déet waa ji ñu wax diw kat ma nga fa waaye du bokku ca de bokkul ci ñu doon tudd yàlla moom dafa doon doxi aajoon jaar fa di seetaan mu ni leen humul qawmu laa yashqa bihum jalis ñooñu nit lañu ñoo xam ne ku nar a ñàkk saa sax doo toog ak ñoom loolu mu ngi si saxiixay ñu xam majaalisu zikr lan la kon nag ñun xam majaalisu zikrillahi sawaun anwaau zikr dëgg la di ci jëkk mooy nit ñu dajaloo ci néegu yàlla wala feneen di fa jàngale sharia bi yàlla di fa jàngale sunna Muhammad alayhi salaatu wasalaam kooku mënees na ne moo gën a fort si kër bu nekk waaye nag teewul wala zikrullahi akbar te mooy zikrullahi dafa yaatu maanaam lu la tax a fàttaliku yàlla zikrullahi min qawlin wa amal wax ak la ñu ci la mooy cosaan ba sax yuriduuna wajhahu wala taadu aynaaka anhum turidu ngay jublu zinata alxayaati dunia taaru adduna bile lu xéewali adduna daal bu ñu tax nga xeeb leen sa bët jëli leen ngay wut ñeneen ñu leen gën a foor ci sa xel wala tuti bul topp man agfalnaa qalbahu an dikrina fa nga xam ne ñun yàlla moo sàgganloo ab xolam ba talu la fàttaliku yàlla ay alquran mooy zikrullahi bul topp ka nga xam ni dañoo yàlla dafa sàgganal xolam ba nga xam ni attanu la fàttaliku téere bi yàlla bi nee na kooku jublu nañ ci waaye xaas Uyaynatu bnu Hisn waaye xam ngeen ne al ibratu bi umumi lafz laa bi xusuusi sabab alquran waxam umum lay jëriñ kenn benn dana wàcc pour benn point kenn nit xew-xewu jamono waaye nag kooka rek moomu ko dafa diire fépp ba àddina di sax kon nag képp gaafilun an kitaabillah ku sàggane téere yàlla bi kumu ne yàlla nee na bul ko topp wa tabaa hawaahu mu topp ci mbir yi bëgg-bëgginu boppam rek bànnee xam rek la mbir mu ne na mu ko bëggee la koy doxale seetu ca lu yàlla wax wa kaana amruhu furuta te mbiram nekk di ak jéggi dayo ci njuumte israafan fi lxata wa qul waxal li ashaabi hada alquran wa qul lahu wa li ashaabi hada alquran ni leen alxaqu dëgg min rabbikum fi seen boroom lay jóge te mooy alquran fa man shaa fal yumin ku mu neex gëmal wa man shaa fal yakfur ku mu neex weddil tahdid la te saar wet xam ngeen ni saaru makkiya inna aatadna lilkafirina naaran axaata bihim suraadiquha lilzalimina inna aatadna nun noo préparé lilzalimina ñeel way tooñi te mooy jéefar yi naaran safara lañ leen prépareel boo xam ni axaata bihum da leen wër kapp suraadiquha ma axaata biha maanaa la peeg safara soosee dégg nga kon da leen di wër ndax ca biir la ñuy nekk wa in yastaxiisu bu ñu wutee ku leen wallu bis ku leen xettali ay marwaa ngi nuy rey yuxaasu bi maa in kal muhl ñu xettalee leen jox leen ndox moo xam ni day mel na ndi xóoru dawlin gu ñu baxal ñu leen am leen naan ko te fokk ñu naan ko nee na bu ñu ko gisee bala ñu ko naan yashwil wujuha day lakk karam yi mu ñor tàngooru jiw gu ñor googu day ñori seen deeru kanam min xarrihi ida qaruba ilayha bisa sharab yàlla neen ndaw naan gu bon wa saat bon na moom safara murtafaqan ci palaasu nekkukaay makaanu lirtifaq murtafaq mooy makaanu lirtifaq foofu rek lañu yàlla bu di tahakum moo foofu murtafaq la benn rifq nekkul ci fa ay irtifaqin fi naar
xam ngeen ni loolu mahdu tahakkum waxunu mokkal murtafaq foo bëgg a noppaloo soonu ni foofooy murtafaq ku waa safara taluñu loolu kon ak mokkal nee na ku safara di sa noppalukaay ndaw noppalukaay bu bon ma ngi mel ni fa bashirhum bi azabin alim wal azabu la yakunu mubashiran abadan kama anna naara la yumkinu an yakuna mahalla raxatin abadan waxa leen bati kat moom xaw na sant Njaay waxa leen inna alladina amanu wa amilu salihat wër na ni gaa ñi nga xam ne nag yàlla nañ ca bokk dañoo gëm yàlla tey jëf-jëf yu baax yi ay farata ak nawaafil lu ñu xam ni baax na rek ñu góorgóorlu ci inna nun day laa nudiu ajra man ahsana amalan duñu niilal mukk yoolu ku def jëf yu rafet kooku moom duñu ko niilal kon ñooñu boo rek ñu am yaakaar ulaika ñooñu lahum jannatu adnin am nañu ajjana sax faaw kër goo xam ne moom kenn du fa toxu boo sañcee ajjana joj tajri min taxtihim al anhaar nee na ay dex mooy daw ci ronu kër ya waaw place kër bu naree neex dara féex ñaare ndox ak garab yu naat daf fay jege yuxallawna fiha dañu leen cay takkal min asawira ay lami loxo min zahab dégg nga yoo xam ne wurus lay doon wa yalbasuuna ñuy sol thiyaaban ay yére xudran yu vert sooy bu vert min sundusin ci sundus maa raqa min addibaaj dibaaj ci sër yi gën a foor ci àddina bu sew ba nag bu woyof ba mooy sundus istabraq nag mooy bu tal ba wa istabraq maa xaluta minhu muttakiina fiha ñu di ca sóonu dégg nga amoon na mag ñu daan wax ñu di ca kebe lenku xanaa loolu waxu wala bu xewi la xëy kebe lenku littikaa daal mooy nga def sóonu ñu sib ko nag kuy lekk di ko def wa yaqulu nabiyu alayhi salatu wassalam amma ana fala akulu muttaki'a ajlisu kama yajlisu al abd wa akulu kama yakulu al abd nee na man de duma sóonu di lekk ndax loolu ak ñuy texat lu ñooy sóonu di lekk man de duma sóonu di lekk damay dijo ni jaam di dijoo lekk ni jaam di lekk ñu di ca sóonu alal araiki ci seeni canapé kooku yaa ngi ci seenu texat waa aljana lu tee nicma sawaabu boobu yool bu baax a ngoog wa xasunat rafe na murtafaqan ci sóonukaay wax dëgg nag على الأرائك متكئين فيها على الأرائك كو كنبه وهو السرير في الحجرة نينا نك لال بو خاني دا فا عندك كابيونام مودي أريك كوك دا يفو كيلي فادا نعم الثواب وحسنت مرتفقة أي بتي واضرب لهم دفل لين نيوم يفري أجلت من لين دفل مثلا بين إبسام بيوم xaw ma exemple la ñu koy wax wala exemplaire yéen a xam nañ nu ngeen ko ñu defal leen benn exemple mooy rajuleen ni benn yaay leen di defal ay lépp am misaal ñu jullit ak yéefar yaari gaay lañu yoo xam ne jaal naa dañu defal li ahadima ñeel kenn ci ñoom jannatay ni ñaari tool min anaabin yooyu reseñ wa xafafnaahuma nu wërale ñaari tool ya bi naxlin ci garab bi tàndarm wa ja'alna baynahuma zar'an nu def beneen mbay ci diggante ba boo xam ni lu ñuy dund yëpp mën na ca meññ ci diggante garab yooyu kiltal jannatayni ñaari tool yëpp aatat ukulaha joxe nañu seen meññet nanu baax yëpp a nangu walam tadlim minhu shay'an wàññiwul dara ci la mu war a meññ ci at mi wa fajjarna xilaalahuma naharan nu dawal dex ci diggante ñaari tool yi ndox bii di jeex wa kaana lahu samarun waajam ma nga am ci ñaari ànd ak ñaari toolam yi meññet mu bare kooku mooy misaal aywa fa qaala li saaxibihi waaja nag yàlla ba tey yéefar baax mu daal di wax àndaaleen ji nga xam ne mooy jullit bi wa huwa te moom yuxaawiruhu ma ngi puukarenteeg moom di tontonteeg moom di damoo li ko yàlla jox mu ne ko ana aktaru minka maalan wa aazzu nafaran man maa la ëpp alal maa la gën a foor famille bu ma bokk aazzu ñoo gën di aziz ñoo gën a wegu sa famille nee na yàlla ne wa daxala jannatahu waaja moom daal di digg toolam nag moom waa jooju wa huwa te moom zaalimun li nafsi dégg nga ku tooñ boppam la ci kéefaram googu ba mu diggee toolam xaala mun
maa adunnu an tabida haadihi abadan yaakaaruma ni lii dana yàqooti mukk tool bii nii mu mel dootu ñàkk mukk toujours wa maa adunnu saata qaa'imatan amma yawma alqiyaama gi ñuy wax man jortuwuma ni lii taxaw la man gëmuma ko wala in ruditu ila rabbi te sax d'accord bu fekkee wax nañu dëgg man bu ñu ma delloo fa yàlla bu fekkee laaxira am na ba ñu delloo ma comme ni nga wax yow la ajidanna xayran minha munqalaban danaa am lu gën sama tool bi foofu sax ndegam am na waaye man gëmuma ko qaala lahu saaxibuhu waaye nga xam ne moom ab gëm la àndaale jooju wax yow te moom yuxaawiruhu moom it mu ngi tontoonteeg moom mu ni ko ma yow sama waay akafarta billadi xalaqaka min turabin summa min nutfatin summa sawaaka rajula yow da ngay weddi ki la bind ci suuf gannaaw ga mu jaar mu soppi suuf sa muy ndoxu mani waaw wallahi ndax la bàyyi lekk ba mu nekk nutfa mani ci suuf sii la saxe ñore ci suuf li ci ñorewul doomu aadama mënu ko lekk su dee yàpp ci la ñore bis ba tawatul dootoo am yàpp dootoo am soow waxuma laaj bu dee dugub ak ceeb kon ci nit bu ñuy lekk la nutfaam di jóge kon nit ci suuf la jóge door a dikk ci nagu xalaqaka min turabin summa min nutfatin gannaaw ga summa sawwaaka rajulan mu yemale sa jëmm ji nga nekk benn waay bu taxaw tey kooku da nga koy weddi laakin na waaye man day laakinna asluhu laakin ana atridu lak ñu dindi hamsag ana ictibaatan dégg nga noonu laakin ñu daqaam ko noonu ana loolu indi laakinna alifam nag soo dee waslu bu ko tudd waxal laakinna huwa allahu rabbi amma ci rasmu nag ku doful alif zaid soo dee jokk nga ne laakinna waaye laakinna huwa allahu rabbi nun day alifu zaida lanu ko jàng maanaam laakin ana aqulu huwa allahu rabbi moo doon cosaan laakin ana mu ne laakinna rek laakin man daal li may wax mooy allahu rabbi yàllaay sama boroom wala ushriku bi rabbi ahadan man duma bokkaaleeg sama boroom kenn ku may jaamu comme moom ayow sama waay walaw laa is daxalta jannataka téewoon bi nga duggee sa tool bi mu naate nii rafete nii téewoon xulta nga wax booba ni ma shaa allahu la quwata illa billah téewoon nga ni lu soob yàlla mu am kattan kenn amu ko ku dul ci yàlla lay jóg téewoon nga wax loolu xadis ba ne man utiya xayran min ahlin aw maal ku yàlla jox xéewal ci sa njaboot wala sa alal ba nga dégg nga daal di wax ni ma shaa allahu la quwata illa billah nee na yàlla du la ca woon lu la naqari mukk ci alal jooje wala njaboot googu ay waay loolu mat nay wax fa kam ma naghfilu amma yanfa'u sari'an dara na lu ñuy sàggane loo xam ne mën naa gaaw a jëriñ de ma sha allahu la quwata illa billah jafiwu la wax nga gis sa njaboot bét gis sa alal bét gis sa lu mu doon nee na yàlla du la ko xañ du la ca woon lu la naqari mi في الحديث من أعطي خيرا من أهل أو مال فيقول عند ذلك ما شاء الله لا قوة إلا بالله لم ير فيه مكروها إن ترني واجد الوقت نكو دغا وروني بغا دغي سخ تول دغا وروني ما شاء الله لا قوة إلا بالله باخنا إن ترني سوما جيسي أنا من جلد أقل منك مالا مجن ميو ألد سو جيسيني مالا جن ميو ألد ولا بنك دوم دوش دار فعسى ربي أن يؤتيني خيرا من جنتك خيمة صبرا من ما جخ ألد لجم ستوال بد ويرسل عليها حسبانا من أنك مفاف يومني ستوال بي بين سوائق لمني أي دنيك يوخي عندك ملخ يوخاني من نسخ يقصى جانشا من أمر يومني سوائق من السماء فتصبح من سعيدا بتاكو كذا زلقا بلي أجر رتخ درجة جانشا بفتح لولي يالله من نكدي أو يصبح ماءها غرم قال لما بنجف لولي وايه yàlla mujj foofu ñiisal ndox mi mi ngi ko daan seet mbay mi kat bu ndox mi ñiisee ci moomu at mu daal di fa yem te kon falan tastatia lahu talaban doo mën mukk fexe mooy am ba delloosi ko de sàkkuwaat ko wa uxita bi samarihi yàlla ne rek su ko defee ne ñu daal di peeg meññat ma maanaam meññat ma yàlla nangu ko masalan bu loolu amee fa asbaxa mu xëy yuqallibu kaffayhi di wëlbati ñaari teen xam yi ngir rëcc ala ma anfaqa fiha ci la mu ca dépassé woon ci tool yi wa hiya moom xaawiyatun ala urushiha
mu nga daanu garab tool yaa nga daanu ànd ak roche yi mu ko defoon xam nga garabu karm gi nga xam ni mooy jur inab ñu di ca di reseñ ñu di ko liggéey di ca génne sàngara caria bu xasee meññ du attan boppam il faut que dañu koy tóojal as mbaar muy law ca kaw loolu mooy xaawiyatun ala urushe waaye loolu lépp ndox maa am su ndox ñiisee faw day mujj mbaar maag caria ànd dooni la si daal loolu misaal la ñeel jullit ak yéefar naata ngi àddina yéefar wala sayma jullit bu mu fi sayma ak fa ñuy mujj ëllëg loolu mooy misaal masal la wa yaqulu mu naan yaa laytani neexoon man lam ushrik bokkaale wu ma woon bi rabbi ak sama borom ahadan mooy réccu ga yéefar di réccu ëllëg walam takun lahu fi'atun nee na waa ji amul menn mbooloo yansurunahu mu koy dimbali min dunillahi wudul yàlla bu dee alko wa ma kaana muntasiran mënu la nekk ku dimbandiku ci côté boppam te kenn dimbaliwu ko amul ñu ko dimbali te mënul dimbandikul boppam hunaalika foofa la ci yawm alqiyaama foofa la alwalaayatu nee na ndimbalal yàlla nusra dégg nga alwalaayatu bil fathi wal kasr su la neexee walaayatu wala wilaaya moo di an nusra foofa la ndimbalal yàlla ne dégg nga foofa alwilaayatu lillahi ñeel na yàlla alxaq ka nga xam ne mooy ku sax moo di ak dëgg kon yàlla rek ay dimbali ku bëgg ndimbal wut ko ci moom huwa xayrun sawaaban yàlla moo gën ci yool yoolu yàlla moo gën beneen yool maanaam yoolam moo gën sawaab min sawaabi xayrihi law kaana yusiib su fekkoon kenn mën naa yoole bon yoolu yàlla moo gën bon wa xayrun uqban moo gënit ci ak mujj la yàlla di mujjal jullitam moo gën ci mujj wadrib lahum masalan na nga leen defal ba tey masal alxayaati dunia exemple dund àddina ba tey mu ya alquran wa tilka al amthaalu nadribuha linnaasi laallahum yatafakkaruun waxu balaaxa du tàggoog ay amsaal de fokk da cay ànd ndax xel mi mu mën a teewloo masal mënu koo teewloo xaqiqa ba rek nga waxoon ko masalul xayaati dunia itam dund àddina luy masalam kama in ma ngi mel ni ndox moo xam ne anzalnaahu dañu ko wàccee waaye kooku ba tey ci majaasi mursal la kanabaatin nabatat min ma maanaam dafay niroowuleen di mu leen nirole àddina ak ndox dong waaye ma ngi nirolee gàncax gu rafet gi ak garab yu rafet yi sax ci ndox moo niroog àddina ba muy naat anzalnaahu ndox munu wàccee min assamaa'i faxtalata bihi nabaatul ard gàncaxu suuf yi yépp jaxasoo ca xeetu gàncax wu ne dikk mimma yaakulu fale ci sóoratu Yunus laay bëgg a dem di moom it dafa wax masal bi waaye na ni muy la nit ñi lekk ak gën la jur gi lekk fii nag loolu dafa ni fa asbaxa gàncax ga mujj hashiman di lu fañax dammatoo ba taw jeexee ndox jeex mu mujj wow koŋ di dammatoo nee na la tadruuhu di ko jëri a riyaaxu ngelaw yi mu doon bant yi dammatoo sew bu ngelaw li dikkee di ko sànni kooku wuti naag na mu naati woon ca tangi ndox ma de nee na dundu àddina noonu ba dafa gàttal xisa bi fii suuratu Yunus la ko guddal innama masalu alxayaati addunya kama in anzalnaahu min alsama faxtalata bihi nabatu alardi mima yakulu annaasu wal an'am xata ida axadat alardu zuxrufaha wa zayyanat wa danna ahluha annahum qadiruna alayha ataaha amruna laylan aw nahaara fa jacalnaaha xasiidan ka an lam taxna bil amsi noonu la wax ci suuratu Yunus foofa nag la masal bi gudde fii dafa ko fi gàttal foofa ma nga naan innama masalu alxayaati dunya dara du melaw dundu àddina kama in anzalnaahu min alsamaa'i comme ndox munu wàccee woon ci asamaan faxtalata bihi nabaatul ard gàncaxu suuf yépp sax te lu ne sax mimma yaakulu nnaas wal an'aam ci yi ci nit ñiy lekk ak yi jur giy lekk xam ngeen ni yi nit ñiy lekk ci ñax yi ak yi jur giy lekk bokkuñu dégg nga xatta ida axadat al ardu zuxrufaha ba suuf jot na dayob taaram ndax naat gi verte gi ànd ak weexu fleur yi xonq geeg jaune gi jaxaso loolu boobu divage bu rafetam wa zayyanat wa zanna ahluha annahum qaadiruuna alayha su boobaa waa suuf soosa daal di defee ni nag am nañu kàttanu amal la ñu bëggoon ci seen mbay moomu su boot ko fee ataaha amruna laylan aw nahaaran sunu mbir dikkal ko moo xam ci guddi la wala ci bëccëg
na mu soobee yàlla fa ja'alnaaha xasiidan ka an lam taxna bil ams ñu def ko muy lu mel ne lu ñu góob bale ko mel ni moo ko fa woon démb kadalika nufassilu l ayaati li qawmin yatafakkaruun noonu la ñuy birale ayaati alquran ñeel ñu am science yàlla na nu bokk ci ñu am science buy jëriñ ndax tafakkur day yàlla tagg na nit ku am xalaat bu jub bu lay tax ni lii mu nekkoon baaxul ci loolu yàlla tagg na ko nee na wa yatafakkaruuna fi xalqi samawati wal ard rabbana maa xalaqta ba ci mujj laaya yooya kon dawtal xel baax na loolu moo tax ñu xam ni lislaam dégg nga lam yajhad al aqla bataatan lislaam sari am lislaam diine lislaam alquran weddiwul xelu jaam bantaru ko mutlaqan déedéet dafa ko reconnaître dafa nangu ni nit am nam xel dafa koy yedd nag ci lu tax jëfandikoo woo xel nit loolu bu yàlla kontewul woon xelum jaam du yedd nit ci afala taaqiluuna kenn xam na ñaata la ci alquran xanaa jëfandikoo leen seen xel yi ngeen yor waaye ki la koy wax moom xeebul sa xel mi yow yaa ko bëgg a ñàkk a jëriñoo moo tax mu ne xanaa kay seetu leen xel yi moom bu ngeen ko xeetoon kon loolu moo tax ñu xam ni yàlla daggul xelum nit wat ci faw déedéet moo tax il faut que nit am lu mu siyaasa xelam loo xam ne dana ko wattandiku balay dégg tere ba loolu mu doon jàng suuratu Yunus waaye fisa bi benn alquran ñaasaar yëpp makkiya la comme guddal na ko foofa fii mu gàttal ko ku ko bëgg nga jàngaati woowa seet loolu la alquran di def laayaam dana dikk lu bare ni ki dikk ci laaraaf ak ñu dikk ci sooraaw su ko defee comme guddaloon na ko fee bu mu gudd fii ñaare rek da koy xaw tënk wa kaana nekk na allahu yàlla ala kulli shay'in muqtadiran doon ku mën ku jot dayo kattan ci lumu haadiran baaliga algaayati fi lqudra léegi almaalu walbanuuna alala ki doom zinatul xayaati dunia mooy taaru addinay dund bii mu ne ci addina ku fi am alala ki doom daal di defee ni kenn gañewul ndegam boole naag wér ak tal nag walbaaqiyaatu saalihaatu waaye daal yi des ci jëf yu baax te bokk na ca subhaanallah walhamdulillah wala ilaha illa allah wallahu akbar zaada baaduhum wala hawla wala quwata illa billah loolu day ci sunna bokk na ci saalihaat baaqiyaatu saalihaat kon ñu fonk yooyu la baat wal baaqiyaatu saalihaat xayrun mooy la gën inda rabbika fa sa borom sawaaban ci yool wa xayrun amalan moo gën ci it lu nit war a yaakaar njëriñam Allah wa yawma nusayyiru aljibaala bir ba ñuy dégager montagne xeer yi randale leen mu jóg ci kanam suratu Taaha wax na loolu wa yasalunaka an aljibal faqul yansifuha rabbi nasfa fa yadaruha qaa'an safsafan la tara fiha iwajan wala amta loolu wax na ko ci surat kon montagne xeer yi danañu leen dégager ñu jël seen place bu so da damuy soob yàlla dégg nga ñu maasale suuf laa tara fiha iwajan wala amta doo gis tund doo gis dëng xóot-xóot wa tara al arda ngay gis suuf baarisatan muy aji feeñ dégg nga laysa alayha shay'un dara net benn montagne taxawatu ci wa hasharnaahum ñu dajale leen ñoom jullit ak yéefar yépp ca yawm alqiyaama falam nugaadir minhum ahadan bu ñu bàyyi kenn ci ñoom wa uridu ala rabbika saffan ñoom ñëpp ñu wane leen teewal leen fa seen boroom ñu nekk ay rang ay sàpp umma bu ne nation bu ne sàpp ñu naan leen foofa laqad ji'tumuuna kama xalaqnaakum awwala marra wallaay dikkal ngeen ma tey ni ma leen binde woon ca yoon wu jëkk ngeen di par kenn dégg nga kenn la ñuy doon tànku nin la ñuy dox di ñu soli sér nee ñu xurlan la ñu doon axral mooy lan mooy koo xam ni mbañi ka mi yàlla di binde ku jongagul mu nga ca noonu la ñuy dekkee xurlan jamu axral xufaatan jamu xaafin ku solul dal xaraatan jamu aarin mooy ñu solul yére xurlan jamu axral mooy ku yor mbañi kaam noonu la ñuy mel ci àjjana bu ñu cër bu ñu daggoon ci ñoom ñu dekk aale ko bal zaamtum déet da ngeen defee da ngeen wax ne an lan naj'ala lakum maw'idan da ngeen jortu wax ne duñu leen wutal benn dat bu ngeen di dekki amut laa ba'sa wala xisaab wa laysa kadalika ya axi
wayudi al kitaabu su ko defee ñu daal di indi téere ba téere waa june la mu ca def bu dee julit ndeyjoor ba lay dangoo bu dee yéefar càmmooñ téere ba nag lépp lu mu mas a wax ak lu mu mas a def mu nga ñu ca bind fataral mujrimina ngay gis way bàkkaar yi yéefar yi la wax mushfiqina ñuy jàq mi maa fihi ca la ñu téere ba suñu ko jotee rek tiit daal di tàmbali ndax xam nañu ni lu bon am na wa yaqulu ñu naan yaa waylatana ay ngalla nun maa li hada alkitab mu téere bii lu muy def nii moom laa yugaadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsaha bàyyiwul lu tuut lu mu mas a def ak wax wala lu rëy lu dul takk na ko man bii téere moom yàlla nee na loolu la ñuy wax yàlla mi nga xam ne mooy gaalimul gaybi wa shahaada wa wajadu ma amilu xaadiran ñu fekk lépp lu ñu defoon mu teew foofa ca téere booba wala yazlimu rabbuka ahadan sa borom du tooñ kenn maanaam laa yuaqibu ahadan min gayri damb walaw faalahu lam yakun zulman li anna zulma moo di tasarruf fi milki algayri bi gayri idni wala milka li ahadin maa allah kon zulm laa yutasawaru fi xaqihi taala tooñ kenn mënu ko wax maanaam tooñ kenn mënu ko tasawur ci wàllu yàlla ndax tooñ mooy lan jëfandiku ci moomeelu waay domaine waaye ci lu dul ndigalam ana kan moo am domaine ànd ak yàlla kenn amul loo moomal sa bopp fi yàlla lu mu soppandiku ci xalqam ak mamluukam ca la soppandiku fa ana yatasawaru lahu zulm waaye du tey ci waxu balaaxaam day def waxu tanazzul maanaam fu mu bay waroon a bay dëgëra nga xam ca kaw mu wàccee ko ba mu tolloog sunu madaarik mu mën koo dégg bu baax maanaam yàlla daal ku doon buur la fii ci àddinaat ni ngeen xam ne buur bu dul tooñ daal mande rek lay at buuru àddina mënees na tasawur zulma waaye yàlla laay tasawaru minhu zulm ndax lu mu tasarruf rek moo fi moom sañ na ko wala yazlimu rabbuka ahadan waaye nag li nafyu la nafyu taxu la nafyu moom mooy safaanu saxal sa boroom du tooñ kenn du ci déggee ni yàlla mënoon na tooñ bi ma ngi mel naka masalan ku doon wax ni ab yeneen du fen wala nga naan yàlla du fen soo ko waxee waxul bàkkaar bi tiit na nag boo ko déggee xol danaan rayi tiit waaye dangaa dàq saxalu li bon mooy saxal waaye boo weddee yàlla du fen mukk sañ nga koo wax la yultafat tabliqu aw xaatu xutim an yakdiba al ilahu fi tasdiqihim seetal loolu mu wax nee na yonent yi bu fekkoon mënoon nañoo def lu daganul mbaa ñu mën a wor mbaa ñu nëbb jotalug yàlla dégg nga wala ñu fenal yàlla fen daal bu ñu ko mënoon a def kon nee na day indi ni day indi fenu yàlla te yàlla fen jomb na ko seetal jooju wax laa muy maxallu shahid bi nee na kon day indi fenu yàlla te yàlla jomb lu koy indi képp koy fen man saddaqa kaadiban musib bil kadibi alladi bihi zakaruni kullu man saddaqa kaadiban muni bil kadibi alladi bihi zakaruni ku dëggal kuy fen ku ne ñu ni la fen nga su waay doon fen ñi xam ne day fen waaye taxaw ni diw wax na dëgg dañ ko naan dangay fen ana lu mu wax dafa dëggal ku fen kon yàlla dëggal na yonent te yàlla fen jomb na ci moom kon yeneen yi fen jomb na ci lu mu leen dëggale mucjisaat yi soo defoon nangam ñu xam ne li nga wax dëgg la yàlla daal ko koy defal ñu ni yàggi loolu mooy dëggalu yàlla anil malaayika tuddal ba nu waxee ñeel malaayika yi ñi leen usjudu li aadam kaay leen sujootal aadama sujoodu inxinaa laa wat a jabha taxiyatan lahu maanaam sëggal leen ko wane ne ko noo ngi lay ormal di la màggal rek fa sajadu illa iblis nee na ñu sujootal ko lu dul iblis booba mu nga kaana ma al malaika ànd ak yàgg ak ñoom ba xataa saara yu addu fihim kaana min al jinn nee na iblis ci jinn la bokk mooy bàyyu jinn qiila hum nawun min al malaika naam فالاستثناء متصل وقيل هو منقطع وإبليس هو أول الجن إبليس مود جن أي ستم لي وانا شيطان نك موي ستم يوي نيتا بون ني ييفر يا ساي ساي ñoo tudd شيطان ñetti ñu baax doon jinn rek شيطان du dara lu dul jinn ju bon yéefaru jinn wala bukkan nga xam ne yàq rek la def dundam fa fasaqa an amri rabbi nee na iblis nag daal di mooy ndigalu boromam fasaqa maanaa xaraja an taati aslu lfisq huwa maa yafaluhu lfarx
ida fasaqa albayda yuqaalu fasaxa alfarxu albaydata maanaa cuuj ba foq na nen ba ñu pëll fa bitti loolu moo doon fisq ci waxu arab ci cosaan aywa haddu sharia xuduudu sharia ñag la wala nga ñu ñéeg la bu ëmb jaam waru la mën a fexe ba génn ko ci waxi yàlla ak yeneen su fekkee ne dëgër na bopp ba pëtt ko génn niroo naa cuuj bu dëgër boobu ba ne ci nen ba bayaat mu ne fii dootuma fi ne xajatulu fi di këli ba ba ni putux toj xottawul mu génn fi bitti jaam bu mooy ndigalu sharia mooy boromam looloo tax ñu di ko faasiq mel ni cuuj boobu moo di faasiq moo bëtt nen bi génn jaam bi bëtt ndigalu boromam def lu araam faasiq la tudd moo di fisq fa fasaqa an amri rabbi mu génn ndigalu boromam kon noonu la mel wax naa leen ko waaw yéen doomu aadama afa tattaxiduunahu wa durriyatahu awliya wa hum lakum adu ndax da ngeen koy def mook durriya ay sëtam te muy jinne mu iblis seytaane da ngeen leen di def awliya a ñu ngeen nangul leen lañu bëgg ci yéen ñun dooni maanaa walis topp sam wa hum lakum aduun te fekk ñoom seen noon lañu nit borom xel du nangul noonam du ko topp bisa li zaalimiina badalan bisa benn iblis badalan ci remplace gu mu remplace li zaalimiina ñeel way tooñ ñi iblis ak kii maanaa badalu taata cheytaani taata allah au lieu ñu topp yàlla ñu remplacer ko topp cheytaane bisa li zaalimiina badalan maa ashhadtuhum fekkeloowu ma leen woon iblis moomu ko ci ànd ak moom wala nga jaamu ko na nga xam ni fekkeloowu ma leen woon xalqa samaawaati wal ard ba muy bind asamaan yi suuf seytaane yi fekkewuñu ko wala xalqa anfusihim du jeegéeni ba muy bind leen ñoom ci seen bopp booba nekkuñu teew di fekke ba ma leen di bind lima fihi min ad-dawri wa tahsil al-xaasib wa ma kuntu nekkuma musuma nekk muttaxida al mudillina di def ñi nga xam ne dañuy sànke mooy cheytaane yooyu ma def leen aduban ñi ay ndimmal yu may jàppale ci bind yàlla loolu du ma jom defuma fa kayfa tutiunahum kon noonu la xaalu cheytaane mel nan ngeen leen di topp cheytaane wacc ndigalu yàlla wa yawma yaqulu naadu bis ba muy wax moom borom bi ni kon gaañi nee ngeen amoon naa ay suraka way bokkaale woo leen alladina zaamtum ñi nga xam ne ñoom ngeen jortu ne danañu leen rammu nee fa daawhum ñu woo leen waaye nag falam yastajibu lahum ñooñu de wuyuwuñu leen wa jaal naa def nañu seen diggante mawbiqan ab xalkuwaay benn xuru safara ku ca dugg min wabaqa wubuqan maanaa halaka mawbiqan palaasu xalkukaay wabaqa yabiqu maanaa halaka yahlik wara al mujrimuuna naar nee na borom bàkkaar yooyu te ñoo yéefar yooyu ña nga gis safara wa ñu jëm fa zannu annahum muwaqi'uha mu wóor leen ni ñoom ñu cay tabbi lañu walam yajidu anha masrifan te amuñu juyukaay benn bu ñu ko juyee te xam nañu ni ci la ñuy dugg loolu metti na wa laqad sarrafna fi hada alqur'ani min kulli mathal wallahi dural nañu ci alquran ji bépp exemple boo xam ne ku bëgg a waaru war nga ci mën a waaru wa kaana al insaanu akthara cheyin jadala dafa fekk doomu aadama daal te yéefar bi xusuusan doomu aadama daal mooy gën a bare jàddàggee lu mu doomu aadama la ëpp ak dàggee ak werante da kon du weranteeg boroomam wa ma mana annaasa dara terewul nit ñi an yuminoo seenu gëm id jaahumul huda ba leen alquran yii di gindee dikkale dara teewu leen gëm kat wa yastaghfiru rabbahum dara teewu leen a gëm terewu leen a jéggalu seen borom bakaar illa an taatiyahum sunnatu l awalin lu dul dafa leen a nar a dikkal dégg nga definu yàlla wa mu daan def ñu jëkk ña moom la yàlla dogal ni moo leen di dikkal moo tax mënuñoo gëm mënuñoo jéggalu seen borom aw yaatiyahum al azabu xibalan wala qubulan wala mbugal mi dikk di muqaabilatan wa iyaanan di jàkkaarloog moom fii ci àddina te loolu am na ca lu xew mooy alqatlu yowma badr rey gi ñu rey juróom ñaar fukki kilifay Quraysh ñi gënoon a tar nooneeg seen mbokk mi di Muhammad alayhi salaatu wassalaam nee na juróom ñaar fukki tànneef ca dëkk booba ci Màkka ñoom la ñu rey bisu badr loolu moo seddal mbir mi wa ma nursilu lmursalin du ñu yónni yonent yi naka jekk illaa mubashirin lu dul ñuy dox di bégale képp ku dul jullit yoolu alaxira wa mundirina te ñuy xupp di ragalloo képp ku di yéefar mbugalu alaxira wa yujaadilu alladina kafaru bil batil
ñi nga xam ne ay yéefar lañu dañuy dàggeen teeg julit ñi ci lay caaxaan yoo xam ne tegul fenn naan abaasa allahu basara rasula est ce que dafa génn yàlla bu demee ba yónni dana fekk ak nit mu ni ko mooy moom laa yónni mooy sama ndaw loolu di mujaadalatu bil baatil lii bi xedoo bil xaq ngir ñu bëgg koo yàqte lii dëgg ñu bëgg ko koo naax saayale te duñu ko mën wa anna lahum zalik wattaxadu ayaat yi ñu def sama aaya alquran ji wa ma undiru bihi ak li ñu leen doon xuppee yépp ci safaraak yëpp ñu def ko husuwan muy lu ñuy mokki alquran bu ñu leen ne mbugalu safara ñu di ko mbokk wa man azlamu mimman dukira bi ayaati rabbihi kenn gënu la tooñ ku ñuy waare aayay boroomam alquran fa arada anha mu dumuyu ko wa nasiya ma qaddamat yadaa fàtte na lu mu mësoon a def ci ay foot nag fàtte na ko defe na ni naaw na comme ngelaw inna ja'alna ala qulubihim akinnatan an yafqahuhu wóor na ni li am jógewul ci ñoom ja'alna noo def ala qulubihim ci seen xol yi akinnatan ay muuraay an yafqahuhu ngir ñu mën koo bañ a dégg yàlla moo lëndamal seeni xol moom la nitu yàlla ka ni ayyuhal mu'ridu anna inna i'raadaka minna law aradnaaka ja'alna kulla ma fiika yuridna nee na yow mi nu dumóoyu sa dumóoyu gi jógewul ci yow ci nun la jóge sunu la bëggoon lépp lu ne ci yow dañu koy xëcc nga jëm ci maanaam kooku taabir la xëy na lee lisaanul xadra lay nekk lim da loolu du lisaanu du kàttanu jaam ci boppam waaye kàttanu yàllaa de yàlla ku mu xëcc nga wuyu ko ahuuhu ngir ñu bañ a dégg alquran falaa yafhamuunahu wa fi aadaanihim ñu def ci seeni nopp waqran ak diis naqari nopp tax la yeggul ci kataas du dégg dara nag bi xaytu laa yasmaul buuq walakin mooy waqru mooy nopp yu naqari karo wa in tadcuhum ila alhuda falan yahtadu idan abadan ñooñu soo leen dee woo jëme leen ci gindeeku ila alhuda te gindeeku mooy sabilu alqur'ani wa sharia falan yahtadu duñu gindiku idan booba abadan faw li iradati lahi dalik wa rabbuka algafuru du rrahma lan yuaxiduhum bima kasabu la ajjala lahum alazab bal lahum mawcidun lan yajidu min dunihi maw'ila wa rabbuka algafuru sa boroom mooy baalekat mooy jégglekat du rahmati moo di boroom yërmande ju mat law yuaxiduhum bu fekkoon dana leen gaaw a toppe di leen jàppe bi ma kasaboo ci lañu fàggu lañu def ci ay foot su fekkoon ni da leen koy dal di fay fa saasa kon la ajjala lahum alazab kon mu gaawal seen mbugal du ko denc ba àllak kon bal lahum mawcidun déet waaye nag bu ñu defee ni dañu raw ngir yéex a ñëw mbugal gi lahum dafa fekk am nañu mawcidun benn délai benn date boo xam ne mooy yowmal qiyaam ñu del leen ca mbugal te it lañ yajidu min dunihi mawilan du ñu am benn juyukaay benn dellukaay fu ñu dellu ju làqu fa min dunihi wacc waris boobu mawilu al malja min wa'ala ya'ilu ida raja wa tilka alqura ahlaknahum lamma zalamu wa ja'alna li mahlakihim maw'ida ci aaday waxu arab su la dee wax ba yàgg mu indi la benn fagalaka xamal ni mu ngay tëj wax ja su dee wax ba yàgg mu ni ñooñu nag ñooy nangam xamal ni wax ja la mu doon wax te ñooñu mu ngay terminé léegi wa tilka alqura yooye lay dëkk ngeen déggoon seen xabaar Aad Samuud gayruha ahlaknaahum alagoon nanu leen lamma zalamu ba ñu tooñee ba ñu weddee seen boroom mooy seen digalu yoneen wa ja'alnaa noo defoon li mahlikihim ñeer seen alag ga noo ko defaloon maw'idan benn délai boo xam ne ba mu agsee ratewul de kon nag fal ya'tabir haa'ulaa'i du haa'ulaa'i ñii nañ konte seen bopp ca yoon wa ñee jaaroon ak defen yàlla wa mu defoon ak ñoom te xam ne noona lan tajida li sunnatillahi tabdila kon nag boobu xabaar yi moom tëj na ko jeex na noo dem ba ci beneen xabaar mooy yonentu yàlla bu mag min ulil azmi min ar-rusuli te moo di Muusa bnu Imran nee na àndoon naag benn taalibeem la muy wax rek sunu waxin maanaam benn saxaabiyom benn xaleelam bu ñu wax Yusha ibnu Nun Yusha benn na Muusa gannaawam moo taxee woon xilaafa gi gannaaw ci xilaafa diiniya gi ci gannaaw Muusa dégg nga
nee na mu ànd ak moom bés nag nee nañu Moussa doon na am mawqif boo xam ne taxaw na fa nee nañu ba yaakaaroon na ni xëy na lee daal yàlla xanaa waratul denc keneen ku ko ëpp xam-xam ci li ko yàlla jox ci xam-xam te it muy dëgg itam téere bu tol na tawraat ku ñu ko jox aywa nga bokk ci ulil azmi min ar rusul yonent yi ëpp daraja ci la Moussa bokk danañu ko jiital door a indi Isa dégg nga gannaaw boo xamee ni indi nañu sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wassalaam mu ànd ak Yosha nag ni ko fekk nee nañu boroom bëgg koo wan nag loo xam ne li mu ko mayagu ko may gi mu may jooju waay ci xam-xam ku ci nekk ngëneel la ko yàlla jox mu daal di ko ni nag am naa jàmbur soo demee ba barab sàngam dafa fekk jaam boo xam ni xam na loo xamul mu daal di bëgg a yokk xam-xam mu ni kon nag maa ngi jéem dem ba ci barab boobu ndax yàlla yokk na ci xam-xam boobu aywa ba ñu dikkee nag moom la xisa bi di wax moo nu koy waxal na mu amee nee nga ndax li téere yi nettali série histoire yi waaye li yàlla nettali moo gën a wóor sunu mënu la xam lu wóor ca lale lii moom xam nañu li ci wóor kon mu jàpp ci wa qaala Moussa tuddal ba Moussa waxee li fataahu ñeel xalem ba di Yosha ibnu Nun ni ko laa abraxu duma dañ di dox damay continuer dox sunu voyage bi xataa abluga ba may jot majma al bahrayni dajewukaayu yaari géej yi géeju Room ak géeju Faris fa ñu daje nee na fa ci côté penku fa nga xam ni géej gi jëm Faris gi jëm Room foofu lañu croisé foofa daal dama dox ba àgg fa ndax foofa la ma sama borom bug aw am diya wala ma wii xuquban jamono ju yàgg lool dégg nga ndegam jegewul xanaa dafa sore falamma balaga majmaa baynihima ba ñu doxee ba jot fa nga xam ni fa la yaari géej ya seen dajewukaay nasiya xuutahuma fekk ñu ngi yoroon nag seen wenn jën woo xam ni moo doon seen yóbbal yàlla defal leen ca barke boo xam ni bu ñu lekkee ba mu desit ñu yor bool la jéet ñu lekk ci te du jeex moom nee na nag ba ñu dikkee ba foofa ñu fàtte fa jën wa fekk Moussa xamoon na ni jox nañu ko dalil ni ko jën wi def foo demee ba gisatoo ko bo xamal ni foofa la waaju ngay seeti foofay place am ñu dikk jotuñu faa fekk waaja nag waaye ñu fàtte fa jën ba ñu dikkee ca dajewukaay ba nasiya xuutahuma ñu fàtte seen jën wi ñu yoroon Yosha moo ko fàttali Moussa bi yëmul ni fàttali na ko fattaxada jën wa daal di jël sabilahu yoonam fil baxri ca géej ga saraban maanaam di sàkk ca comme sarab benn kànd gu ndox mi wuddeeku mu mel ni bunt ci moom daal di ca dugg na moom mu ne patax ca ndox ma dem sarab moo di chaq tawil la nafaada la bunt kam dugg ci suuf ba sore lool te fëllul ca bitti yàlla moo tëyeel dawug ndox mi moo ko tëyeel jën wa dugg mu def bunt fi moom kël kuwa mu daal di see jaar dem ba nga ko defee fa la ma jaawasa ba ñu jàllee place boobu ndeke jën wa des na fa ñu daal di yëg nag coono ci bu metti ci dox bi boo xam ne yàlla wanu leen ko woon ndeke li yàlla àtte foofu mooy place bi leen taxoon jóg ba mu ko passé xaala mu wax mu li fataahu ñeel xaleelam bi ni ko aatinaa gadaana waaye andil nu sunu añ ba sunu ñam wi nu añ ci nun day laqad laqina min safarina haada nasaban léegi day sunu dox bii gannaaw bi ñu jégee place ba daal sunu dox bii day metti na torop daje nañu ceeb coon laqad laqina nasaban ay taaban daje nañu coono bu metti min safarina sunu dox ban haada bii bu tey bii gannaaw bi ñu jógee ca majmaul bahrayn qaala Yosha ni ko araayta yëgal ni id awayna ila saxra boo beenu wéroo te xeer wanu nekkoon fi moom dal fa inni nasiitu lxuut man de wër na ni foofa laa fàtte jën wa ma ansaanihu illa cheytaan dara fàtteloowu ma ko lu dul seytaane mosuma ko fàtte mu xam daan seytaane ma ko fa fàtte moo ma fàtteloo an azkurahu au lieu ma fàttaliku ko moo ma ko fàtteloo wattaxada jën wa daal di jël sabilahu yoonam fil baxri ci géej ajaban maanaam ndaw éemaan dégg nga Moussa yéemu na ca Yosha yéemu na nan la jën wi demee moos te yëguñu ko qaala Moussa ni ko nag zalika place boobu nga ñàkkee jën wi maa ko naa nabgi mooy lanu doon wut moom taxoon a jóg
dem ba fu nu taxoo jën yi kay taxalikoo jën yi moo doon suñu yoon foofa moon taxoon a jóg fartaddaa ñu daal di dellu ñoom ñaar rajaa ala athaarihima seen tànk yi ñu jaaroon ñu daal di dellu qasasan di topp seen tànk yi ñu daal di dikk fa xeero ba ñu dikkee nag fa wajadaa abdan min ibadina ñu fekk fa benn jaam ci sunu jaami yàlla yi mooy xadir alayhi salaam aataynaahu rahmatan jaam boo xam ne yàlla ne moo ko jox yërmande min indina bu jóge fi nun yàlla bu dee wax diw maa ko jox nangam ju jóge fi man nan foog ba banu cee xam lu nu wóor ni nangam joojee dana rëy lool ndax indi yoog yàlla googu maa ko jox nangam ju jóge fi man jooje dem dikk keneen ku dul yàlla du ko mën joxe du doon lu tuuti kon waaye defe nga ni ab dërëm wala fukki dërëm bu ko yàlla doon jox dana ni man maa ko jox wërsëg bu jóge fi man te muy fukki dërëm yaakaaruma ko de lu mag lay doon noo ko jox yërmande min indina nubuwa fi qawlin wa wilaya fi qawlin axar wa alayhi aktharu ulama la mu ko jox nag yërmande jooju lépp ci boroom xam-xam yi gaa ñi ci gën bare nee nañu dégg nga wilaya mu nekk waliyu yàlla am nañu ni déet nabiyu la mu nekk ci lambiyaaw yi la bokk ñooñu ñu ko wax nag ñoo gën a ñëw waaye daal wax la ju ñu mu'tabar la waxu mu'tabar li la koy xamal fu ulama yi waxee tuddaale ko wax ju ñuy konte boo ne nangam xew na ak nangam nee nañu wat nangam yëgal ni nee nañu ñaareel joojee bu defe ni amul po ci misaan kay bu am na walaysa kullu xilaafin jaa mu'tabaran illa xilaafun lahu xadun min an-nazari bul defee ni xilaaf bu ne danañu ko tudd di boo gis bu tudd rek am na respecté nañu ko asla donte am na bu ñu gën dëgëral it waaye moom it bàyyee nañu ko xel moo tax ñu naan nee nañ wat nangam waaye di jageen waxi bala pii dañ borom xam-xam yi di ko compté ba naan nee nañu nangam de kooku dañ koy sànni dabra usni nee na wa allamnaahu min ladunna ilman qaala lahu Moussa la ko taxoon a jóg ci bëgg xam-xam mu daal di wax waaja ni ko hal attabi'uka ndax duma la topp doo nangu ma topp la ala an tuallimani ci kaw ndax nga dima xamal rushdan am njub mimma ullimta ci liñ la xamal li la yàlla xamal nga xamal ci qaala mu ni ko innaka lan tastatia ma'i sabran man de neexuma àndal nag yow mii day doo mën a muñ doo man attan muñ gu day ni mën a ànd ak man te doo wax dara loolu yaakaaruma ko de ndax man am na lu ma yàlla xamal xamoo ko yëpp am na lu la yàlla xamal xamuma ko yaakaaruma ni mën nga ànd ak man di dékku li may def te muñ ko lan tastatia ma'i sabran yow mii doo mën a attan amoo kàttanu muñ ànd ak man wa kayfa tasbiru ala ma lam tuxit bihi xubra nan ngay muñe loo xam ne yow sax xam peegu ko waru ko ci loo xam ne mën na joonu fi yow fekk man joonuwut fi man qaala Moussa ni ko sa tajiduni da nga ma fekk inchaa allah ndeen neex na yàlla da nga ma fekk saabiran nii ku muñ wala asi laka amran du ma la mooy benn santaane du ma la gàntul benn santaane loo santaane rek danaa ko def mu ne ko baax na qaala mu ne ko waaw fa in ittabaatani soo ma laaj toppee nag sart bi mooy fala tasalni bu ma laaj an shay in ci dara jékki-jékki ma nangam lu tax bu ma ko dégg xatta uhdita laka minhu zikran ba man may jékki-jékki mu neex ma wax la ca dara ni la nangam ji ma defoon day nangam a tax waaye yow bul jékki-jékki ni ma nangam lu tax nga def Moussa ni ko waaw fantalaqa ñu bokk wii ñu ngay dem topp tefesu géej xatta ida rakiba fi safinati ba ñu war ci benn gaal ay yoo xam ne ay miskina ko moom laabiré leen ñu dugg ca pour ñu jàllale leen ñu dem ba ñu demee ba ci giir géej lu am xaraqaha xadir dal di rek jël benn semiñ rek geesu rek bëcc mu dal ci dénki gaal gi dal di ñu daggat aw dénk Moussa tiit qaala Moussa ni ko fàtte na la muy lañu doole axaraqtaha ndax da ngay xotti gaalu jàmbur gi li tuxriq ala ngir nga labal waa gaal gi de laqad jita shay'an imra def nga nag def lu yéeme de lu yéeme foofu la yem waaye nag xadir xeebul loolu ndax bu ko tëj la ñu daalante woon qaala mu ni ko alam aqul innaka lan tastati ay Moussa ndax néewu ma woon
xaadirit wax na ko wax ju xaw gën a woyof ba mu indiwul laka ci naka ci kanam waxul alam aqul laka nee mu ko waxi ci kanam mu waajaha bu ñàng boobee waxu ko fii dafa ko ni alam aqul innaka lan tastati ama isan moo ndax néewuma woon yow mii doo mën a muñ ànd ak man dégg nga bu ñaareel ba da ngay gis mu ni ko ndax waxu ma la woon ni jàkkaarloo jàkk ak moom ndax waxu ma la woon ni mënu laa ànd ak man fii nag dafa ni du néewoon naa day doo mën a ànd ak man doo mën a muñ gënu boole xaala mu ni ko laa tuwaaxiduni bima nasiit bul ma jàppee lii nga xam ne dama ko fàtte rek dootu am te mooy loo man def ma noppi bañ a kontar dara wala turhiq nii bul ma teg nag bul ma yóbbee usran jafeñ-jafeñ min am rii ci sama mbir àndal ak man ci amil nii bil afwi rek fantalaqaa ñu continué yi dem dañu ba ñu wàccee ci gaal gi ñuy dox ak seeni tànk bàyyi gaal ga kay ak seeni waroon suñu demee xam naa di réparé seen xaañ-xaañu gaal xatta ida laqiyaa gulaaman ba ñu dajee benn xaleel boo xam ni maseeragut dégg nga di fa ànd ak i moroomam te moo ci gën a rafet fa qatalahu Xadir jékki-jékki dal koy rey rek te muy gën a gu xam ni maseerut kenn du ñu dafa def foot sàngam ndax ki maseerut bu defee footit yoon da koy reyul fenn dégg nga yaakaar naa ni yooni luwaayet kenn du ko ci rey xanaa kay dañu koy seet nu ñu koy teg moo ci bokkam rek nee ñu dafa ko tëral rendi ko paaka loolu la ñenn wax waaye nag yàlla moom nan yëm ci li mu wax daf ko rey rek am na ñu ni da ko tër rendi am na ñu ni dafa fexe ba foq bopp ba tàqale ko yaram wa am na ñu dafa ko dóor ci bopp benn miir la ko fenq waaye fa qatalahu nan dem mu rey ko daal xaaral Muusaa ni ko aqatalta nafsan zaakiyatan da ngay rëy bakkan bu sell bu laab boo xam ne benn bàkkaar defu ko ndax xale la bi xayri nafsin ci lu dul benn bakkan bu mu rëy laqad jita wóor na ni wallaay def nga shay'an nukran mbir mu bon mu ñu sikk xaala moom it mu tontu ko tontu lu dëgëre na dingat boobu ni ko alam aqul laka ndax waxuma la woon yow Muusaa ni la innaka lan tastatia maaya sabran du ñëwoon naa la doo mën a muñ ànd ak ma xaala mu ni ko in saaltuka an shay'in baadaha bu fekkee laajati naa la dara gannaaw yoon wi daal wax nga dëgg kon falaatu saaxib mi bu boobaa daal bul àndateeg man daal bu ma juumatee ba laaj la dara gannaaw yoon wi kon boo bañatee ànd ak ma qad balagta ndax kon jot nga udran andi ngant lil i'zaar dégg nga fantalaqaa ñu continue أتيا أهل قرية استطعما أهلها فأبوا أن يضيفوهما بني ديك الوابين دكنين موى أنطاكية استطعما أهلها فيك خفني يموت نمو لك توابك با دينغ فأبوا يبن أن يضيفوهما ندين لين جوخ نمو غانا لك نلانك دون نايا ناي فوجد فيها جدارا يريد أن ينقض نينا فيك نك موسى ki mu àndal Xadir mi mu àndal nee na fekk nañ ca dëkk ba benn miir boo xam ne day bëgg a daanu dafay bëgg a daanu mat a réparé nee na miir bi kat ñoom wax nañu ni guddaay ba day téeméeri xasab mat na ko mën a juróom fukki mètre ci guddaay ak mel na nangam ak nangam waaye nag ni ngeen xam alquran du historien boo xam ni moom dégg nga lu mu jot rek dafa koy topp xarfan déet moom day waare rek place bu ne la ca doy ci waare la cay doy loo ndax loolu taxu koo jóg hidaayam moo ko tax a jóg yuridu an yanqadda tabax bi dafa nam ma daanu rek fa aqaamahu mu jubbanti ko defar ko ba mu baax qaala Muusaa ni ko walaay law chita bu la neexoon tey la taxalta alayhi ajran nga jàll ci fayu ab yoon ndax ñoo ngi nii dikk xiif ñaan leen ñam ñu bañ nga di leen defaral seen miir bi bu la neexoon tey ñu fay la def qaala mu ni ko nag hada firaaqu bayni wa baynika fii mooy sama tàqalikoom sama digg ak yow nee naa la yow lu ma mën a def nil cell ba bu ma lay nekk xam ne neexul dara ndaxte moom min rijaali yàllaa ko xam lëf ci ilmu xaybillah la tolloog la ko yàlla may ñuy jëfandikoo ci loolu xam-xam boobu nga xam ni dëppoo naag xaqiqa ci baatinul amr waaye dëppoowul ak zaahiru sharia wax dëgg
ku lay yóbbu di la dimbali nga dajji gaala xale bu deful dara man nga daal di rey ko gisoo mu def dara xamal ci baatin ba mu di ko def wala nag dana ci nettali Moussa dara la mu ko di woon na nga nekk ba ma lay laaj Moussa moo noppiwul woon nag dégg nga mu daal di tàmbalee ca bot dégg nga ni ko nag fii la ñuy tàqalikoo waaye bala ñuy tàqalikoo sa unabbi'uka danaa la xamal nag bi ta'wili ma ci anamug li nga xam ne lam tastati alay sabran yow mënul woon fexe ba muñ ko anam gamu jaadoo ma danaa la ko wax ama safinatu nan tàmbalee ca gaal ga ma jëkkoon a toj ama gaal googa li tax fa kaanat li masakina yaamaluuna fi lbahr dafa doon gaal goo xam ne ay miskin a ko moom fukki miskin yoo xam ne ca la ñuy liggéey seen dund nekk ca ñu di ca dugg ci géej di ca liggéey léegi nag am lu xew dafa am benn buur bu am doole boo xam ne agaguñ ci moom te dafa soxla ci boobu bis ay gaal te gaal gu mu gis day tànn gu gën a baax gën rafet benn amul rek mu nangu su dee gaal gu am ayib xeeb na ko mu bakkoog seeni waroom mu bëgg caa def ayib fa aradtu an aidaha dama ci bëgg a def ayib ndax wa kaana waraahum malikun yaxudu kulla safinatin gasba fale ca seen kanam dafa am buur bu fa ne te ñoom yóbbuñu ko boo xam ne yaxudu kulla safinatin day jël gaal gune da koy jël xasban ci nangu ci boroom waaw gaal gune da koy nangu ba tey gaal gi xam nañ ci dénk waaye gaal la lu tax kon du ko nangu loolu lay maanaam dama leen laaj dama cee def ayib ndax seen boroom day nangu gaal gune maanaa kon li wax ji làmboo sifa ba falaa budda kooku ñu boole ko ci fu ñu xadafe sifa ngir xam gu ñu ko xam ndax dalilu dama ci bëgg a def ayib ndax buur ba gaal gu mu gis da koy nangu yaani gaal gu amul ayib da koy nangu kon kulla safinatin salima fokk nu nattaleel ko sifa wala gayri maiba da koy jël xasban ci nangu ci borom xasb mooy nangu alalu jàmbur bu ko tëg sàcc yaxudu kulla safinatin xasban mu teg xale ba moo ñaareelu wa amma alxulaamu amma xale ba ma rayoon fa kaana dafa nekk abawaahu ñaari way juróom mu'minayni di ñaari jullit ñu gëm yàlla te moom yàlla xamal ma ni moom gëm yàlla du ne ci moom fa xasiinaa dañu ragal an yurhiqahuma mu yóbbe yaari way juróom yi tuxyaanan ak bew wa kufran ak weddi yàlla kooku nag ñàkk doom jooju te yàlla wërsëgale leen leneen ñoo ko gën ci ñoom loolaa tax ma rey ko fa aradnaa nu bëgg an yubdilahuma remplacer leen rabbuhuma seen boroom xayran minhu doom ju gën jooju zakatan ci mbaax sell ak ragal yàlla wa aqraba rahman te gën a jege yërmande ci jooju doom loolu moom lañ leen ñaanal yàlla def na ko neeñu ba mu reyee seen doom jëm mu may leen doom bu jigéen mu doom bu jigéen boobee séeg ab yonen fa waladat nabiyan jur ca bu yonen tazawajat nabiyan fa waladat nabiyan ñu am ca gorob yonen am ca setu yonen ajar na ko wa ama aljidaaru ama miir bi nag moo des moom li ma ko jubbantee fa kaana dafa nekk li gulaamayni yatimayni fi lmadina ñaari xaleel ñu di ñaari njëriñ ci dëkk boobu am taakiya ñoo ko moom seen bàyyi dundatul wa kaana taxtahu kanzun lahuma dafa am alal ju ñu denc ca ronu miir ba gas ko fa dégg nga seen bàyyi moo ko fa denc maanaam làqe na ko miir ba daal kanz alal ju bare ju ñu denc min zahabin wa fidda lahuma ñoo ko moom wa kaana abuhuma saalihan te it seen bàyyi dafa doonoon waaju baax fa araada rabbuka sa boroom nag dafa namm la tax mu xiir ma ci lii dafa bëgg an yabluga ashuddahuma xale jot seen waxtu mag dem ba am doole wa yastaxrija kanzahuma dafa bëgg bu boobaa ñu jël seen alal jooju ñu denc foofu rahmatan min rabbik mu yërmale sa bopp waaye Moussa wa ma faaltuhu an amri defuma ko ci sama mbirum bopp dong xamal ni ndigalal yàlla xam lu ma yàlla ilham laa ko def ilhamun min allah dalika loolu ma la wax Moussa tawilu ma mooy anamug li nga xam ne lam tastati alayhi sabran yow mënoo ko woon a muñ loolu mooy anam ga de ñu daal di tàqalikoo ku ne dem ba bu xasee jeex na ñu xam ne ci daal kàttanu yàlla ak coobareem ak yaxussu man yacha bi ma yacha ku ko soob mu jagle la lu ko soob la muaqiba li xukmi kenn mënul dégg nga vérifié atte yàlla di ko wutaatu naan lii de caaxal na ma lii warul am le loolu yàlla duñ ko def atte
mu dem ci beneen xisa Dul Qarnayn bii ab jullit la l'Iskandar lam yakun nabiyyan ñaari Dul Qarnayn nag dafa am bu ñaareel bi du woon jullit dégg nga maanaam l'Iskandar laa ni l'Iskandar ñaar la bu mujj bi dafa naa mooy la tubaab Alexandre ñun dañuy xal bu baat bi après ba naan l'Iskandar ñu ne Alexandre kii ñoom Alexandre lañu l'Iskandar bu mujj bi yéefar la mooy xaatilu Daara aywa ci rayoon bur bu ñu wax Daara aywa bu jëkk bi nag ab jullit la woon waaye nag wute nañu ndax na bii la woon ak déet waaye nee ñu moom it nag moo Xadir daal li gën a wóor ay nit ñu baax lañu woon waaye duñu woon yeneen qul waxal ni wa yasalunaka danañu la laaj an Dul Qarnayni ci Dul Qarnayni mi nga xam ne moo di Alexandar bu jëkk qul waxal ni sa atlu alaykum minhu zikran danaa leen ci jàngal xabar bu jóge fa yàlla zikran ci alquran xanaa moo gën ci gën a wér inna makkanna lahu fi l ard yonent bi kat lañ ko doon laaj yàlla ni ko dana yahut ñi danañu la laaj xabaar boobu pour diingat ba xam ndax yeneen nga am di ñi leen nag danaa leen ci wax zikr bu wóor bu jóge fa yàlla inna makkanna lahu fi l ard na nga xamal leen loolu nun sa borom noo dëgëral jàpp ndalal l'Iskandar Dul Qarnayni fi l ardi ca suuf sa ca réew ma wa aataynaahu noo ko jox sababan fexe yoon wu mën a jaare min kulli shay'in ci lépp la lu nekk defal nañu ko ci sabab am fexe mu ko mën amee tariqan ila muraadihi fa atbaa sababan mu topp benn sabab ci sabab yi ko yàlla jox te mooy yoon wu jëm sowu jant xatta ida balaga maghriba shams ba mu jot sowukaayu jant ba fa wajadaha mu fekk ko taxrubu muy soo fi aynin xamiatin ci bët place bu ñuul ban bu ñuul loolu kat bu kenn ni lu toll ni jant di muy duggee ci suuf loolu kat wute naag li am na jaahil yu ko réeree lisaanu arab ba kontere ko alquran yi yonent bi waaye kooku ay yéefar yu bëgg a weddi lañu moom bu ñu waxee ni jant bi day Amérique lay soo ci exemple laa ni loolu bu ñu ko waxee lu mu jublu dañu naan day dem dugg ci suufu Amérique wala déedéet mun boobu côté la ñu féete suufu Amérique yàlla nay bu ñuul ko yàlla nay bu waxtaan kon nag nan bàyyi lisaanu arab li mu bindoo rek te it ñu xam sidqu alquran wa sidqu man unzila alayhi dëggu alquran ak dëggu ki ñu ko wàccee ci ñun su ci jotee kon lu ñu mën taawil ci alquran xam nañu ko lu ëpp suñu taawil lu ñu wallahu aalam du loolu mooy dëgg wa illa alif lam mim saad alif lam ra taha yaasin lu ñu koy firee kenn da ko xam allahu aalam bi muraadihi mooy aadalu tafsirin fihi an yuqaala allahu aalamu bi muraadihi mooy maximum firi ku ko bëgg a firi boo fa yeggee ne loolu yàlla moo xam lu mu ci nam kon xëy na am teer bu nu nanee lënt lu nu yàlla moo xam lu mu ci nam rek sadaqa allahu wa sadaqa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam ba mu ko defee wa wajada mu fekk indaha fa ayni booba qawman aw nit ñoo xam ne ay yéefar lañu qul naa nu wax yàlla yaa zal qarnayn imma an tuadiba benn nga buggal yéefar yooyu ci rey suñu nanguwul tuub wa imma an tattaxida fihim xusnan wala nga jàpp ca xéewal gu rafet te def leen ay jaam bi an taasirahum nga jàpp leen ñu nekk ay asaara nekk sa moneel qaala mu ni ko amma man zalam amma koo xam dafa tooñ boppam sax ci kéefër fa sawfa nuadibuhu kooku moom danañu ko bugal danañ ko rey summa yuraddu ila rabbihi gannaaw ga buñ ko reyee dañ koy delloo fa boroomam la ko yàlla delloo fa yuadibuhu azaban nukran yàlla di ko bugal nag mbugal mu gën tar te mooy safara wa amma man amana waaye ku ca nangoo gëm wa amila salihan te mu nangoo def lu baax fa lahu jazaan il xusna fi qiraa kooka dana am pay jëf yu rafet jazaa te mooy aljanna dégg nga wa sa naqulu lahu te kookaa dananu ko wax yusran ak jàppandal min amrina ci sunu mbir dananu ko yombalal sunu mbir summa atbaa sababan gannaaw ga Dul Qarnayni topp na beneen yoon jëm côté penku xatta ida balaga matli ash-shams ba mu jot penku jant wajadaha mu fekk ko tatlu muy fenk ala qawmin sëpp aw gaay yoo xam ni ñooy nit ñu ñuul la di zunuj lay lam naj'al lahum min duniha sitran defal lu ñu leen benn sitra bu dox baare seen digg ak tàngaayu jant maanaam amuñu ay néeg amuñu ay toiture yu leen làkk tàngooru jant ndax li te waxu seen kooku ñun yaa àll la ñu xam nga ci bu jëkk la
kadalika comme mbir mu noonu la ko waxe la waqad axatnaa te peeg nanu xubran ci xam bi ma ladayhi la na fi Zul Qarnayn ci ay alaat ak i lël ay matériel ak i lël li mu ci am nun wër nanu loola ci xam summa atbaa sababan Iskandari gannaaw ga mu toppati beneen jaarukaay xatta ida balaga bayna saddayn ba mu jot diggante ñaari sadd ñaari munqatau biladi turk sadd Iskandari dégg nga aywa bayna saddayni maanaam jabalaani bi munqatai biladi turk nee na ñaari xeer la yoo xam ne dem nañu yu kawe ci asamaan dem ba seen diggante nag ab bunt des fa boo xam ne ma nga fa bilaadi turkiyam foofa la nekk nee na ba mu demee wajada mu fekk min baynihima mu fekk na ca kanamu sadd ba dox seen digganteeg réew yi nee na caw jalagu montagne yooyu fekk na fa xawma nit ñoo xam ne laa yakaaduuna yafqahuuna qawlan du ñu xaw a dégg benn làkk ci li nit ñi làkk ci àddina illa baada butin dégg nga li garabati lugatihim wa tabaacudi lugatihim wa lugati al aadamiyin al axarin qaalu ñu ni ko yaa zal qarnayn inna yaajuuja wa maajuuja mufsiduuna fi l ard ñu ni ko yaajuuja ak maajuuj ñaari xeet lañu li qabilatayni ci doomu aadama lañu ndax ne ñu ci seti noox lañu ne nañu noox ñetti doom ya xaam ak saam ak yaafit luy doomu aadama ci kaw suuf si ñoo ñëwee seeni sët lañ nañu saam lugaatu saamiya yëpp ci la ñu jóge arab benn la ci ak yim naan doon li jeganteeg arab ci langue dégg nga langue romaani yëpp ñooñu ak langue faris ñu ngi wax lugaatu saamiya ñoo gën a kawe ci langue yi xaam képp kuy door bu ñuul ci ay sëtam la yaafit ne am na ñuy tërka saqaali baag yaajuj maajuj yooyu ñooy sëti yaafit kon ñoom ay doomu aadama lañu duñu ay rab duñu ay dara amaa nag nañu mel axbaar yenn yi di wax ba naan kenn ku ci ne nopp ba duy laal moom bu tëdd day laal nopp ba tëdd caag yi ma xamul waaye ay doomu aadama lañu nañ leen fi alquran yëpp yaajuj ak maajuj ay qabila ay diir yu mag lañu daal ci doomu aadama yi ñun ngaa àlle lañu nag gannaaw gi nag dem na ba ñu ne jàpp na am na ñu jàpp ba léegi ci ulamaa yi ñu mujj ni ñu dem dikk moo di tataar ak mughul ndax ñu yaari qabila yu njaa àlle lañu yoo xam ne fa ñu jóge réew yoo ñu jóge dugg ci biir réew yëpp ba digg ci réewu lislaam yi fu ñu mës a jaar njaaxum yoo ñu fay def nañu ko ci réew yi arab yi tadmir nañ ci lu kee xam ne Bagdad capitalu l'islam bu gën a rëy ci l'islam ca muddatu ca dëpp xilaafa bani abbas la fa nekkoon kenn xamul woon lu ñu toll yàq nañu fa yàq goo xam ni ci capital boobu la fa doon ay téere ci bibliothèque ya fa néewoon ci téere xam-xam moom la ñu sëkke dexu Iraq ga ba nit mën caa jàll di jàng dex gi fas yi di jaar ci kaw téere yi lëppax mu fi kekk ci dex gi bay jàll di dem réewu Faris réewu Iran bari loolu ñoom def nañ ko yóbbu nañ ci rey foo xam dañuy rey Muhammad Qutb nee na benn waaye da ciy jóg di doxante ci ñoom seen benn jullit bu taxaw mu ne ko taxawal damay jëli sama jaas dikk rey la te bu mu jóge de nee na waaja ni fa rogg du ñemee ji ba mu jëli jaaseen dikk cor nee na foofu ñu koy nee na ñoo yaaju jàng ma ji te ñaari xabila lañu titaar ak mughul waaye la ca mujj nag titaar dugg ci lislaam def ci ay njàmbaar nag tuub gannaaw ga daal loolu la yàlla dogal waaye la jëkk seen tuub daal moo tax am ñu ni titaar ak mughul mooy yaaju jàng ma ji ndaxte la yàlla waxoon ni seen sëkk boobu ñuy bëgg a nettali ni ba ñu ko ñaanee waa ji moo leen ko sëkkal te mooy Zul Qarnayn ne woon ne leen fa ida jaa waadu rabbina jaalahu dakkan wa kaana waadu rabbi haqqan bu sama daal ba sama borom jotee kat day daal di mokk punt bi génn te kon ñu doon sëkk dañuy génn yàlla bu tey waxtu génn titaar ak mughul ñu dajee tëjum sadd wallahu alam inna yaajuuj wa maajuuj mufsiduuna fil ard ay yàqkat lañu ci réew ñu ñu dem
dañuy jël alal yeeg di rey bakkan yeeg lu ne fahal naj'alu laka kon est ce que doo nangu nu defal la gis nañu ko xam ne ñun kii lu mën na ko moom yàlla may na ko ndax duñ la defal xarjan ak payu alal ala an taj'ala baynana wa baynahum saddan ci kaw nga defal suñu diggal ñoom nga defal ñu benn sakk bu baare diggante ñaari montagne yi nga xam ne buñ fi jaarul duñu mën dugg ci réew mu neexal la qaala mu ne maa makkanni fiihi rabbi xayru li ma sama borom may jàpp ndalal ma ko moom man ko nee na xayru moo gën alal ji ngeen di dajale jox ma man mën naa leen koo defal ngir yàlla fa a'iinuni bi quwwatin xanaa kay na ngeen ma dimbalee doole ci lu ma wut ci yéen pour ma defaral leen ko ko defee rek aj'al baynakum wa baynahum radman danaa def benn baaraas seen digg ak ñoom boo xam ne duñu ko mën a jaar mooy lan lu ma li ngeen may dimbalee aatuuni andi leen na zubaral xadiidi ay dogiti feer fu ngeen ko gis ci réew mi andi leen ko yoo xam ne day mel ni ay birig yu ñuy yenuy andi mu daal di ko indi muy réew mi xatta ida saawa bayna sadatayn ba feer yi ñu doon tegale ñu ñuy birig jot na autouru ñaari peggi montagne yi ca kaw ba mu ko defee xaala mu ni unfuxoo ëf leen ko gisat dafa gàttal waxu alquran ñu daal di ko taalu safara ñu leen ëf leen ko pompe leen ko ba sooy bépp nekk genn weñ gu xom xatta ida jaalahu naaran ñu wala ëf ba xeer ya nekk benn safara xonq curr comme safara qaala mu ni aatuni ufriq alayhi qitran andi leen ma xànjar ma seeyal ko sotti ci kaw mu suude weñ gi noonu la ko sokke yàlla ne moo taxit famastaaon gannaaw gu mënuñu ñoom yaa jógeeg maa jóg an yadharuhu ñu yëg ca kawam njibbu daay ba bay jàll si mënuñu ko wa nastataau lahu naqdan mënuñoo fexe ba dënn ko ñu des foofa nag kon di jëlaañu qaala zul qarnayni leen haada sakk bii ma sakk baaraas bii kat xam leen ni rahmatun min rabbi rahmatun min rabbi yërmande dong la jóge bi sama borom bu doon woon loolu du am te kat fa ida jaa waadu rabbi xam leen ni waxtu sama doolu borom ak see dégg nga te mooy ñu yaajuj ak maajuj danañu génn yàq ci suuf si bu boobaa jaalahu yàlla da koy def dakkan muy lu mokk yem ak suuf te boobaa dañuy génn nag waaye fii dool boobu dikkul de ñii ma leen wax doomu aadama moom du ci man dara wa kaana nekk na nag waadu rabbi sama doolu borom ñu danañu génn nekk na xaqan bu sax kooku nag moom it yàlla xamal na ko ñu fekk danañu mës a génn waaye dama yàgg ci àddina de kenn xamul nag ñaata lay doon ci jamono wa tarakna baadahum yawma idin yàlla nee nu bàyyi ñenn ci ñoom foofa bis ba ñuy xale génn yamuuju fi baadin dañuy jalaañoo ngir seenu bare di jaxasoo wa nufixa fi suur nee na nag danañu wal suur waxtu wu ñu naree def wal bufta maanaam toxal ñu dund ci àddina danañu israfil dana war wala asrail dana wal bufta maanaam lu mel ni ab bëjjën lay meloo mel yët gu xumb la gu mel ni bëjjën su ko walee fa jamaanaahum ñu dajale mbindeef yépp ci benn place jam an ak boole kooku woy bu dee walu dekki ba ñu dajaloo ci benn place mooy fi ñuy defe yowmal qiyaama wa aradna jahannama yawma idin nee na ñu gaaral leen safara jegeel leen ko ba ñu di ko gis ñu gaaral ko ardan ak gaaral lil kaafiriina ñeel aafar yi jegeel leen ko ñuy gis alladina ñi nga xam ne kaanat ayunuhum seeni bët dafa nekkoon fii xitain an zikri dafa muuru woon daal ci sama alquran ji daal nanguwuñu koo gëm nanguwuñu koo jëfe ñooñu wa kaanu dañu nekkoon nit laa yastatiuuna sam'an duñu mën a dégg mukk dégg goox gu ñu dégg ci yonent bi lu ñu mën a gëm ba jëfe ko mel na nag kon dégguñu kon falaa yuminuun afa xasiba alladina kafaru ndax ñu yedd yàlla dañu defe ni an yattaxidu ibaadi min duni awliya danañu mën a def samay jaam li ki malaaka yeeg Isa ak Uzayr ñu def leen ñu méngoo ñu war ay arbaab ay yàlla yu ñu war jaamu min duni yu dul man defe nañu ni loolu war na mën a nekk danaa leen bind moom leen ñu nekkati yeneen arbaab yu ñuy jaamu inna aatadna nun noo pareel jahannam noo ko pareel nuzulan muy lu ñu xaroo lil kaafirina ñeel yéefar yi mel ni nusul nag ci cosaan kon waxu tahakkum la nusul ci taam mooy ñam lu ngay pareel sa gan nar ko koo ganalee
kon nag bu ne jahannama lañ leen di ganalee xanaa kon mokke nañu leen mokke nag ci fànni waxu arab rek la bokk alquran it waxu arab qul waxal ni hal nunabbi'ukum bil axsarina amalan mu ndax duñu leen xamal léegil xabaar leen bil axsarina amalan ñu gën a perte ci ay jëf ña seen gën a perte seen jëfi moroom ndax duñu leen ko wax ñan la alladina ñi nga xam ne dalla saayuhum fi lxayaati dunia seeni jëf yépp niil na ci dundu àddina batala amaluhum wahum te ñoom yaxsabuuna ñu defee fekk jëf yi yàqu na waaye ña ngay jortu ni annahum yuxsinuuna ña ngi rafetal sun an jëf li ñu def li mu bon bon defe nañuy jëf yu baax la ñooñu ñoo gën a perte ulaika alladina kafaru bi ayaati rabbihim ñooña nag du ñenn ñu dul ñi nga xam ni ñoo weddi seen ayaati boroom dalailu tawxidihi min alqurani wa gayri weddi nañu alquran bi ci gën a man wa liqaa'ihi weddi nañu seen dajeeg boroom ndax gëmuñu ne dekk dana am te jaam bu dekkiwul daje gi ñuy wax du ko dajeeg boroom du dajeeg sawaab wal iqaab lu illa baada albaas fa habatat amaaluhum seeni jëf yëpp min perte na yàqu na falaa seeni jëf ya doon jëf yu baax ñoo xam dañu maye woon wala ñu saraxe wala ñu jokk bokk wala ñu wax lu baax yooyu yëpp yàqu na ndax charte jëriñoo jëf ci alaxira mooy al iman fi xayaati dunia gëm ci dundu àddina mooy sartu jëriñoo lu baax la ngay def ci alaxira wa illa fala nuqimu lahum yawma alqiyamati waznan nee na du ñu leen defal benn peese bu ñu leen di benn bayee bu ñu ko defal seen jëf amul benn degré amu ko fala nuqimu lahum waznan yawma alqiyama du ñu leen defal benn degré seen jëf day naax saay dalika mbir moomu ñu la tudd ci yàquk seeni jëf ba amul degré jazaauhum seen pay mooy jahannam bima kafaru ci sababu seen kéefër wattaxadu ak jàpp ga ñu jàppoon aayaati sama aaya yeeg wa rusuli sama yone yi ñu def leen husu an ñuy fontoo di ñu mokke man zo an bi inna alladina amanu wa amilu salihat aaya alquran aaday alquran fu mu nettalee gaañu baax ñaag la leen ñeel dendale fa gaañu dëng ñaag la leen ñeel waaw ndax xam ngeen ni alquran toujours ñaari paar la féete bichara ak nidaara yonent bi mu yomb day nekk bashiran wa nadiran day xamale lu neex li xamal ko gaayu baax yi ndax ñu sawar xamale lu naqari li itam ndax gaayu bon yi dégg ko ndax ñu ragal dellu gannaaw loolu mooy bichara ak nidaar moo ci kaw loolu ba mu paree ci ñële inna alladina amanu wa amilu salihat war na ni gaa ñi gëm te jëf-jëf yu baax kat kaanat nekk na jannatul firdaws ay ajjanay firdaws moo gën a digg ci ajjana gën caa kawe nekk na lahum ñeel leen nuzulan di ngaanale gan wàccukaay xaalidina fiha ñu di ca sax faaw wut nag bu dëkk bu ñuy taxu la yabxuuna anha xiwalan du ñu wut mukk fu ñu ko toxoo jëm ci feneen geneen kër bëggatuñu genn bu dul boobu qul law kaana albaxru midaadan li kalimaati rabbi waxal ni su fekkoon géej yëpp dafa nekk li kalimaati rabbi pour def daay ñuy dunde sama xam-xami borom kalimaatam maanaa yi daale yi tegtale xikamam ak ajaibam yi ñu di ko bindee ndoxu géej yi waxunu daa rek kon it la nafida albaxru géej ya dana jeex tàkk daaya dana dëy qabla an tanfada la njëkk di jeex kalimaatu rabbi sama kalimaati borom walaw jinaa bi mislihi madadan doonte dañoo andi géej gu toll na géej gi di ko ci yokk xam ngeen ni wax na ci suuratu luqmaan dégg nga nu mu ko waxee law anna ma fi l ardi min shajaratin aqlaam su fekkoon mbooleem li ci suuf ci bantu garab yépp ay xalima lañu ko sëf walbaxru yamudduhu min baadihi sab'atu abxur géej gii wër àddinaat yeneen juróom-ñaari géej yu toll na moom di ko dolli ndox kon it maa nafidat kalimaatu kon it danañu ko binde ba géej yooyu jeex te kalimaatullahi du jeex keetam mu ni walaw jinaa bi mislihi madadan qul waxal ne leen innama ana basharun mislukum dëgg la li ngeen di wax nit nga te yàlla bu doon yónni du yónni dëgg la man kay nit laa comme yéen yuuxaa ilayya dañoo wax yu ci man nag ni annama ilahukum ilahun waxid dañu ma ni seen ki ngeen war jaamu benn yàlla la te mooy allahu tabaraka wa taala
nit laa de waaye loolu lañ ma waxi de fa man kaana yarju liqaa rabbi léegi daal ku nekk di yaakaar ni dana dajeeg boroomam ëllëg mu day dekki te ki gëm dekki mooy yaakaar loolu ku jàq ni dana dajeeg borom yarju raja bi maanaa xaafa itam kasiran ku jàq ni dana dajeeg boroomam ëllëg kooka fal yaamal na def amalan saalihan jëf ju baax wala yushrik bi ibadati rabbihi ahadan te jaamu gi muy jaam boroom bu mu ca boole keneen de yal nañu yàlla may loola kooku mooy axiru suratil kahf